أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq dikkaat ak yéen tey jii rek insha allah fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen ñu fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen rek ñu fas yéene ànd ak ñun diir wéeru koor gi kon ni ñu ko baaxoo defe rek ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal fii jotaay bi tey mën na maa xam ne daanaka jër woon ñu koy présenté ndax ci lii ñuy jëf lii nga xamante ne moom la ñuy def bokk na ci membre fondateur yi bokk na ci tamit ñi nga xamante ne li ci ëpp ci ñu koy saytu ci la bokk koo xamante ne ku ñu miin la tamit ci béréb bii kon daanaka jëru woon sax ñu koy présenté waaye nag ni ñu ko baaxoo defee rek dañuy xamle rek aslëf ci ay jaar-jaaram xamle tamit li nga xamante ne moom la war a waxtaane tey jii fii ci jotaay bii ki ñuy dalal muy Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Hamsatu Mbacké mu borom Darou Moukhty Serigne Cheikhouna kenn la ci ñi nga xam ne ñooy saytu muassasatu Wafa'i bi huquqil iman yore tamit ci biir fondation bii nii ci biir muassasa bi mu yore ci wàllu bu am solo muy lu jëm ci wàllu technique bi lu jëm ci ñi nga xam ne ñooy enregistré ci ordinateur yeeg ni ñu koy defee ci CD yeeg ni ñu koy envoyé yeeg loolu lépp moom mooy ki nga xamante ne wàllu boobu laj na boobu maanaam commission boobu mooy ki nga xamante ne moo ko jiite moo koy saytu lii nga xamante ne moom la ñuy gis ci suñu ginnaaw muy tableau bii shi'ar bi ci nekk muy symbole bi maanaam li nga xamante ne mooy wane ne lii mooy muassasatul Wafa muy symbole bi ci nekk moom mii mooy ki nga xamante ne moo ko liggéey moo ko maanaam moo ko xalaat moo ko créé moo ko liggéey ba def ni mel ni moo ko defal kon moom mën nañ ne ci membre actif yi nga xamante ne ñoo yëngutu ci biir muassasa bi moom ci la bokk mu jànge alxuraanul karim fii ci dëkk bi ci daara ju ràññeeku muy daara yi Serigne Soosu Njaay kenn tamit ci ñi nga xamante ne membre lañ ci muassasa bi muy Muudu Mbàkke Njaay mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim jàngal ko ba mu jegee mokkal mu jóge fa dem ci Serigne Jiili mu Serigne Abdul Ahad Mbàkke mooy ki ko mottalil njàngum alxuraanul karim ba mu bind foofee kaamil ginnaaw ba tamit la ñëwaat ci daara ju ràññeeku ci biir dëkk bi muy daara Serigne Abdourahmane Mbàkke foofee fa la jàngee xam-xam ba téere yi nga xamante ne moom la ñu war a jàng ci daara yi majaalis yi téere yooyu mu jàng ko waaye yemu ci loolu di def ay gëstu yu baree bari rawatina lu jëm ci wàllu lu ñuy wax al i'jaz moom mii def na ci ay gëstu yu baree bari def tamit formation ci wàllu informatique waaye yemu ci loolu yor daara joo xamante ne ci biir këram dañ koy jàngale xam-xam ak alquran karim ba ñu baree bari ay dong yu baree bari yoo xamante ne fii ne ñu ngi ci biir daara ji ñu fi jàngale ba am na lu ma toll ci juróomi nit ñoo xamante ne ña nga foofee ci biir daara ji di jàngale te moom mii mooy ki nga xamante ne mooy saytu daara jooju di ko ishraaf kon su may tënk ci lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram kooku mooy ki nga xamante ne moom moo fas yéenee seq ak ñun jotaay bii tey insha allah
lim fas yéene waxtaane ak ñun nag moom mooy yan àq moom la jigéen am ci l'islam yan àq la jox jigéen. kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene seq ak ñun tey ji ci jotaay bi xam naa ne ñu ñaan yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko ñu fàttali mbooloo mi rek ne lu jëm ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii nga xamante ne moo lay waxtaane insha allah bu waxtaan wi jeexee laaj yi des na ci tontu naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh bu fekkente ne temps bi may nañu ko insha allah bu ñu noppee ci waxtaan wi laaj yooyu tamit des na ci tontu ñu fàttali mbooloo mi rek ne CD yeeg ak cassette carré yi ku ko soxloo rek mën ngaa jokkoo ak ñi nga xamante ne ñooy wàllu technique bi insha allah soo jokkoo ak ñoom loolu dara jàpp ni kon ñu jox kàddu gi Serigne Cheikhouna di ñaan yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'iinuhu wa nastahdiihi wa nastarshiduhu. wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusinaa wa sayyi'aati a'maalinaa. man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidaa. allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fid din wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. mbokk yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu ak di ñaan yàlla suñu boroom mu nangul ñu suñu jaam yàlla ci weeru tedd yi. di ñaanal xalifa Cheikhul Khadim si Ahmadul Muxtaar yàlla may ko wér may ko gudd fan bam àggal li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp. di del di ñaanal Sëriñ Cheikh Khadi xalifa borom Daaru Muxti yàlla may ko kattan ak wér bam àggal li mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti ñëpp. di ñaanal mboolem murid yëpp ak mboolem jullit ñëpp suñu borom nangu ñu suñu jaam yàlla defal ñu tawfeex musal ñu ci seytaane. di dellu di sant Muassasatul Wafa mboolem ñi ci liggéey ñëpp kenn ku ne maa ngi leen di sant rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo wàllu saqaafa bi ñu yor wàllu tànn waxtaankat yi ñoom tamit maa ngi leen di beral seen cantu bopp ci tànn gi ñu ma tànn boole ba ci waxtaankat yi. te ñëpp xam ni fii ma toog ba koor gi tàmbalee ba léegi ay borom xam-xam rek ñoo fi toog bi set kon tey jii bu ma fi toogee te yàlla dogal nekkuma di borom xam-xam kon xëy na tànn guñ ma tànn moo tax waaye man. kon ñu xam ne man duma boroom xam-xam waaye damaa toll ci kuy sàkk xam-xam ab jàngkat daal laa doon boo xam damay sàkk xam-xam kon nag maa ngi ci profité kon di jégalu mboolem boroom xam-xam yi fi toog ak ñi ñuy déglu ñëpp képp ku gis ab yàq na ma dimbali rek baal ma ko soo xam ne xëy na li ma wax rek moom moo waral loolu tey lu ci mën a jubbanti nañ ma dimbali jubbantil ma ko. bu defee nag bu loolu wéyee waxtaan wi nga xam ne moom lañ tànn war ko waxtaanee nag day waxtaan bu am solo. ndax day tam bu itteel lool nga xam ni jamono ji ñu toll dañ koo soxla woon lool. boo defee nag dana yàlla bala maa dugg ci waxtaan wi ma leeral maanaam waxtaan ni ma ko fas yéene tërale ndax mu gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. boo defee li ñu bëgg a waxtaanee kon mooy àq jigéen loolu moo tax kon li ñuy tërale waxtaan wi mooy danañ wax àq jigéen njëkk l'islam waxtaan wi mooy àq jigéen ci l'islam kon danañ leeral àq jigéen njëkk l'islam ak bi lislaam dikkee moom yan àq la jox jigéen ñi ak it suñu jamono ji ndax àq yooyu lislaam joxoon jigéen ñi ba léegi ndax ñu ngi continuer di ko am wala àq yooyu ci bari jotuñu ko ak su fekkee jotuñu ko yan gàllankoor ñoo ko gàllankoor ba jotuñu ko ak it ban yoon la ñu mën a jaar ba àq yooyee fekkee jotuñu ko yan yoon la ñuy jaar bañ mën koo jot bu defee loolu rek point yooyu rek bu soobee yàlla ci lañ fas yéene tënk waxtaan boo defee ni ma ko waxee woon tamit ci njëlbeen rek waxtaan day thème bu am solo ndax ñu bari ci jamono ji ñu toll dañuy wax loolu lu bari yore ne l'islam daal dafa doyadal jigéen l'islam dafa bulaalal jigéen daa jël góor teg ko ci kawam ci biir loolu nag dangay gis ñoo xam dañuy jóg di wax ci turu l'islam ñenn ñi ni ñu waxee boo ko déggee dañu wane ne l'islam daa yemale góor a jigéen ci lépp teqewu leen ci dara ñenn ñi ni ñu waxee dañu mel ni l'islam dafa foog góor teg ko ci kaw jigéen nga xam ne jigéen daal jàppewu ko dara te ñun ñëpp di wax loolu ci turu l'islam lañ koy wax moo tax nag lii mat a waxtaane
waaye nag ñooñu di wax loolu lépp daanaka benn nga xam ne dañoo xamul l'islam wala bu ñu xamee l'islam tamit kon xëy na dañoo bëgg a yàqu waaye ñëpp xam nañu l'islam damay wut noonu jigéen ak góor ñu am na fu mu leen yemale waaye am na foo xam ne tamit dañu faa teqale ndax l'islam mooy diine ji nga xam ne mooy diine ji mat lenn ne da koy tëral na mu war a tëral fa nga xam ne ak yamoo moo fa jaadu da leen fa yemale fa nga xam ne tamit ak yamoo jaaduwu fa da leen fay teqale te loolu dinaa ci dikk ci biir waxtaan dana leer bu ma dikkee ba wax fi ñu wutee foofu gis naan dana leer soobee bu ko defee tey it dañoo seetlu ni xeeti wax yëpp ñu koy wax yu ci ëpp ñu ngi koy royee ci tubaab bi rek tey jii suñu réew yi ñu nekk ñi fi wootee ak jigéen ak di ci ñaawal l'islam du caagee ne dañoo xool loola ba mu ñor leen ñoo xam ne jaadu na tax ñu koy sàkku déedéet waaye dañoo dégg tubaab yi wax ko ak di ko jëf rek tax ñoom it ñu leen toppandoo di ko def te xamuñu ni ñun la dal tubaab yooyee ñun dañoo dëlut loolu moo tax dana yell bala ma agsi ci àq jigéen ci l'islam ma leeral tuuti ñoom tubaab yooyee tax tey jii ñuy sàkku àq jigéen ci l'islam ñoom bu njëkk foofu lañ fan lañ tegoon jigéen tubaab yi bu njëkk jigéen jàppuñ ko woon dara mën nga ni sax ci àdduna bépp teguñu woon jigéen fenn boroom xam-xam yi ak philosophie dañ daan warante ne ndax jigéen sax am na ruux wala même bu amee ruux gi am ndax moo ruuxu nit la wala muy bàyyi ma yi la am daanañu warante sax même bu amee ruux nit ndax moo góor seen diggante nu mu war a demee ndax daa war a nekk di ab jaamam wala war naa weesu loolu yu mel noonu foofu lañ tolloon bu njëkk nga xam daal jigéen jàppuñ ko woon dara ba ci sax boo jàng seen histoire boo fi gisee ay yenn jigéen ñu xawoon tekk dara sax lu ci nag jëm xeetu jigéen ci boppam moo ko amoon dara ji waaye ay benn jigéen la rek yoo xam ne seen melo bopp moo leen ko may lu mel ni booy gis grec yi wala romains yi da nga fi gis ay jigéen ñoo xamante ne bi xëy na xaw nañ leen a fulaal waaye ñooñu seen melo bopp moo leen ko may te ay jigéen ñu néew lañ wala nga ne sax mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk woon ci capital yi xaw am xaalis demee noonu ñoo ci amal loolu waaye jëmmi jigéen moom mosuñu ko fonk warmaal ko jàppee ko luñ mate fonk boo defee seen jamono yëpp ci loolu lañ sax jigéen jàppuñu ko dara négliger ko muy liggéey ak a sonn di am doom ak a nàmpal rek waaye lépp luy doxalinu àdduna boolewuñ ko ci ba ci nag jamono yu mujj yi nag la mbiri tàmbalee soppiku bu tubaab yi yewoo jëm ci liggéey boobu la mbiri tàmbalee soppi li ñuy wax astawrati sinaiya maanaam bi tubaab yi jublu daal ci wàllu liggéey rawatina wàllu industrie boobu la mbiri tàmbalee soppi ndax xam nañ ne bu njëkk ñoom tubaab yi ay baykat lañu woon ni ci ëpp dañoo newoon ci àll yi di bay loolu tax na dund ko demee foofu borom kër gi moom mooy dundal soxnaam ndax loolu la kii bi laaj waaye nag biñu demee nag ba sawra sinaiya bi wax ñëw nag ci la mbir yi soppi ko ci dëkk kaw yi ak ci àll bi yépp ndax ñu bari ci jigéen ñi ak ci xale yi léegi dañ leen a jël ñu commencé di liggéey ci usines yooyu tax na ñu bari ñu dëkkoon ci àll yi jógee ci dëkk àll yi ñëw ci dëkk taax yi di liggéey ci te xam nga ni dëkk àll yi na mel bokk te dëkk taax yi ndax dëkk àll yi ay famille mag la ñuy def dimbalante fa la gën a yombee kenn ku nekk la muy nekk moroom da koy xam waaye bu ñu liggéey ci dëkk taax yi nag dégg nga kenn xamul sa moroom kenn ku ci nekk sa liggéey bopp nga yor di dox sa doxin bopp loolu tax njaboot yi gën a tisaaroo kenn toppatoo kenn góor ñi tamit sawartuñ ci teel a taxawal kër dégg nga am na ñoo xam ne sax dañ takk soxna wala ñoo xam ne dañ koy yeex a takk loolu tax tamit jigéen ñi gën a lambu dégg nga ay kii yu bari am foofu te it tax góor ñu bari léegi kenn nanguutu dundal sa soxna kenn ku ci nekk yow yaay liggéey jigéen ji moom mooy liggéey dundal boppam moo xam muy yaay moo xam muy soxna kenn ku ci nekk yaay liggéey dundal sa bopp loolu nag tax jigéen ñi gën a song bërëb liggéeykaay yooyu léegi bi ñu songee bërëb liggéeykaay yi dafa liggéey nag bërëb ñi am liggéey nag gis ni jigéen ñi aajo na liggéey tax ñu jël ci lim bu bari ba leen jëlee nag néew guñ néew doole tax bu ñu leen liggéeyloo duñ leen fay lu toll ni ñuy fay góor yi te ñoo góor yi ñoo bokk fenn fu ñu liggéey ñoo bokk lenn liggéey bu ñuy liggéey waaye li ñu leen fay day gën a néew li ñuy fay góor yi loolu xam na ni jaaduwul xel nangu ko diine nangu ko waaye ñoom bu njëkk noonu leen man tubaab bi noonu leen yàlla bi la xamuñu jekki-jekki rek xam ne lii daa jaadu daa war ñu def ko leen lu ñuy def lu ne dañuy dem ba dara obligé leen ci dem ba mënta ñàkk dañ sonn rek doon ko def waaye fu ñu mën a defee ak caay-caay rek dañ koy def luñ mën a def ak caay-caay mu ko ci boppam di dem def lu baax kon noonu lañ ma tamel ànd nag ci biir loolu nag teewul foo dem yi da nga fa gis ay benn yu baax loolu tax lenn ci defarkat yi commencé jóg di xeexal xale yi wane ni xale yi daal nañ leen teer liggéeyloo ëpp na te li ñuy daj ci ëpp coono dafa metti li ñu leen di fay tamit tolluwut ak coono bi ñuy daj yooyu xamalaat tamit am yu ci tàmbalee jàll tax jigéen ñi ci bari
maa tax xale yi léegi bala ñu leen di liggéeyloo faaw am at yoo xam dañ ci àgg te it li ñu doon liggéeyloo ñu wàññi waxtu ñu doon liggéeyloo seen fay tamit yokk ci tuuti waaye nag loolu xale yi rek ci la yemal bu dee jigéen ñoom jamono boobu ñoom amuñu kenn ku leen jàppale amuñu kenn ku leen dimbali loolu tax ñu continuer seen coono yu métti yooyu rek dégg nga lu mel ni guerre mondiale bi mu diggee tamit moo ko gën a yokk ndax lu bari ci jigéen tubaab bi dañ leen a rey su bari ci góor yi dañ leen a rey ay millions yi millions lañ ci rey tax jigéen ñu ci bari amatuñ ku leen yor amatuñ ku leen dundal ndax benn ñeneen dañ leen rey nañ ci xare bi wala xeeti gaz yu bon yi ñu doon taal ci xare bi yàq na seen yaram ñenn ñu tëj ay at yoo xam ne bi ñu génnee kenn sawaratu di taxawal ak samp kër di yor ak njaboot ndax lim laaj ci ab coono ak lim laaj ci alal loolu tax ñu bari nangutuñ ko def loolu gën a tax kon jigéen ñi gën a jubluwaat ci liggéey te it jamono boobu ci réew tubaab bi xeex bi yàq na ko ba nga xam ne pour ñu taxawalaat usines yi liggéeyaat dëkk bi ba mu mel na war a mel li fi ne ci góor sax ñëpp buñu dikkoon ci liggéey du tax mu mat kon faaw jigéen ñu dugg ci liggéey bi door a mën a doxaat loolu tax li mu jigéen ñi tamit gën a ñëw te ni ma ko waxoon sànq jamono boobu it ku liggéeyu doo mën a dund loolu tax ñoom it ñu gën a jubluwaat dugg ci barab liggéeykaay di liggéey foofu nag xam yàq yu bari moo fi am ndax buñ dikkee góor ak jigéen buñ fekkee fenn fa ñuy liggéey di jaxasoo gis nga yàq gi day gën a bari lool te it ñi nga xam ne ñoo daan yor barab liggéeykaay boo dikkee di sàmmonteeg sa karaama ak di bañ a jaay sa bopp duñ sawal ci jël la tax nga xam ne jigéen ñi gën a jëm ci kon ak mbon loolu ak taxawaal bi gën a tasaaroo foofu lañ jaar te it boo seetee lu mel ni wàllu te jigéen ñooñu tamit li leen poussé ci loolu du ca gën a xiif kese la pour bëgg a liggéey waaye jëmmi sëy tamit mën ta ñàkk ci jigéen ñi te jamono booba li ñu rey ci góor ñi bari na bari koo xam ni la fa def ci góor ñëpp bu kenn ko ne amoon soxna lu tax maanaam jigéen ñi jeex te it xalu bi nga xam ne moom la solution bi l'islam indi ci wàllu googu it muy nañu takk lu ëpp benn soxna ñoom seen diine nangoo ko loolu tax kon jigéen ñi faaw daal ak man ak kii dafay tasaaroo dégg nga faaw tamit ñu liggéey bu baax a baax nga xam daal jigéen ci jamono booba pour mu mën a am lu mu dundee mën a am kër gu mu dëkk mën a am yére yu baax yu mu sol faaw mu dem liggéey te boo demee di liggéey it ci biir liggéey boobu ngay liggéey sa jikko yu baax da nga koy ñàkk te fekko tamit da nga koy ñàkk léegi nag ni ma ko waxee sànq jigéen ñi song googu ñu song liggéeykaay yi taxaat nag borom liggéeykat yi nag gën a continuer ci loolu ñu doon def rek di leen liggéeyloo képp la ñuy liggéeyloo góor ñi ba pare di leen fay nag loo xam ne mooy yées li ñu fay góor ñi loolu nag xam nañ mënta koon ne di wéy faaw ñu fipp jigéen ñi bu yàggee faaw ñu fipp loolu tax na jigéen ñi ñoom it tàmbali di fipp waaye gis nga bañ fippoo fa mu war a yem dafa dul yem ci lañ tàmbali di fipp ñoom jigéen ñi di def ay grève ci biir béréb bi ñuy liggéeyee di manifester wu ci mbedd yi dégg nga di bind ci journal yi fenn fa ne ñu fay bind di wax di laaj seen àq ba mujj ñu ni sax li lépp doyut nañ fexe nag di am droit wote di wote ni góor ñi dégg nga ndax ñu bokk ci ñiy tànn ñiy falu ndax ñu mën ñoo jox suñu àq mu jàgg ñu ni sax loolu doyut nañ bokk sax ci parlement bi ñi nga xam ne ñooy teral loi yi ak kii nañ ci jigéen ñi bokk ngir coono yi nekk ñu mën leen koo teggil biñ sàkk loolu ba am ko ñu continuer di sàkko rek mujj ñu ni sax loolu duñ ci yem dañoo war a bokk nag ci ñi doxal ngóor gi ndax ndagam ñoo jigéen góor yi ñoo bokk fenn fuñ jànge ñoo bokk yenn diplôme ñu am normalement fu góor liggéey jigéen mën na faa liggéey noonu lañ ko toppee rek ak duñ laaj bañ jox leen ko ñu laaj ajeen ak ñu jox leen ko ñu laaj ajeen ak ñu jox leen ko noonu la continuer rek bañ agsi tey fii ñu agsi nga xam ne boo demee seen réew tey boo demee jigéen ña suñu ni ñoo fa nat góor ñi waaw ak yëpp jigéen lañ ko jox góor daal ko jox ñu benn ak ba tax am ñu wax ci bam xam-xam sax naan boo moytuwul ba ci kanamee da nga gis góor yi ñoom ñu tàmbalee jugaat di laaj seen ak nga xam ne boo demee jël tubaab jigéen rek ka fa doon daan dara góor doonu fa dara jamono ji foofu lañ toll léegi nag kon jigéen tubaab moom foofu la jaar ba agsi fi mu àgg léegi nag ñun nañ xool ci l'islam ba xam jigéenu l'islam moom loolu dal jigéen tubaab dal na ko wala déedéet buñu diggee dañu seet ni loolu amul xëy na jamono ji ñuy wax ni nañ jox jigéen seen àq ak yooyu dañoo dégg tubaab bi di ko wax ñu koy wax rek wala xëy na am na yoo xam ne danaa ci dikk ci kanam xëy na am na àq yoo xam ne l'islam may na ko jigéen waaye nit ñi ñoo gàllankoor loola xëy na loolu mën nañ ko wax waaye jëmmi l'islam moom kenn wérantiwul ni jox na jigéen àqam ndax kenn wérantiwul ni ci l'islam góor a jigéen ñoo bokk fenn fu ñu leen bindee waaw ruux gi nga xam ne moom la góor am moom la jigéen am alxuraan nee na yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladhi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa nga xam ne boo xoolee góor a jigéen kon ñoo bokk fenn fu ñu leen suñu borom bindee ñoo bokk cosaan ñoo bokk fuñ sosoo ñoo bokk ak mujj ni ki noonu tamit bépp ak doomu aadama tamit ñoo ci yem lépp loo xam ne mooy tax te nit a mat l'islam teqalu ca góor ak jigéen li nga xamee ni nit ki nan lañ war a sàmmi alalam war koo sàmm ab deram kenn waru koo jalgati war a sàmm dégg nga alal deretam ak alalam ak deram ni ñu ko war a sàmmee ba kenn du ko jalgati loolu l'islam xamewu ci góor ak jigéen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni
kullul muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maaluhu wa hibbuhu nga xam ne ak yooyu góor gu am rek muy ak yooyu nga xam ne mooy ak doomu aadama l'islam teqalewu ca góor ak jigéen ni ki noonu mbooleem li nga xam ne moom la yàlla digle it santaane ko teqalewu ci góor ak jigéen li góor a julli moom la jigéen a julli li muy woor moom lay woor mbooleem lim santaane yépp rek ci gàttal góor ak jigéen la ci yemal ni ki noonu ëllëg yomal xiyaam tamit ku def lu baax lañ lay fay loolu suñu borom góor ak jigéen la ci yemal waaw lu góor def lu muy fay góor la lay fay jigéen moo tax yàlla wax ci alxuraan ni fastajaaba lahum rabbuhum anni la uddihu amala amil minkum min zakarin wa unsa ba'dukum min ba'd xam ne ku def lu baax nga moo xam muy góor moo xam muy jigéen ëllëg suñu borom lu baax la lay fay ku def ab safaan ëllëg suñu borom ab safaan la lay fay kon daal mboolem luy àq yoo xam ne mooy àq doomu aadama góor ak jigéen ñoo ci yem ba ci agsi sax ci li tax nit ki mën a dund ci kaw àdduna mooy am sa alal sañ caa jëfandikoo lu la neex loolu suñu borom góor ak jigéen la ci yemale maanaam góor ni sañ am alalam da ci jënd ak jaay da ci tayleeka lebale lam ko neexee loolu ni ko góor sañee noonu la ko jigéen sañee tax alxuraan di wax ci li rijaal nasibun mimma tarakal walidaan wal aqrabun wa li nisaa nasibun mimma tarakal walidaan wal aqrabun dal ni rijaal nasibun maktasabu wa li nisaa nasibun mimma maktasabna tey foofu dama ci taxaw tuuti ñaar taxaw bu njëkk bi mooy lu mel ni sañ am jigéen am alalam di ci jëfandikoo li la neex loolu bu njëkk ñoom tubaab yi nanguwuñ ko woon waaw tubaab yi doon wax sàng bu njëkk jigéen ji sañ te jekk-jekk jël alalam di ci jënd ak jaay na mu ko neexee lu muy jëflante ko muy jëflante day jaar ci borom këram wala mu jaar ci baayam wala kilifaam gu ma doon waaye sañ te jekk-jekk jël alalam di ko jëfandikoo la neex te loolu ak la joo xam ne l'islam mu ko may kenn xamut kañ la fukki siècle ak ñaar lu ko ëpp l'islam may na ko ñoom tubaab yi ñu taxaw temm ci xañ ko mu nga xam ne fi ma wax sànq fi la jaar ba mujj moom ak yooyu te gis nga ba mu ko amee moom colub net la ci def ba mu kaas ak yooyu ba am ko ba mu jigéen tubaab yi ci la ñàkk valeur am ci la ñàkk yam amoon yépp sonn ci loolu si yoon te fekk l'islam moom gis nga teel na ko may jigéen ba jox ko te moom benn xeex waralu ko ay kaas yu dalusi daa xam ne loolu moo jaadu rek mu dogal ko waral ko santaane ko te it wax ko rek muy ay wax ñoo xam ne dañ ko wax bàyyi waaye dañ koo jëfee ba ñëpp teg seen bët beneen taxaw bi ñuy taxawaat mooy bu dee tubaab yi ñoom ci jamono ji dañuy wax ne daanaka nit ki léppam koom-koom la rawatina ñuy wax ay communiste nga xam ne dund gépp dañ koy firi ci wàllu koom-koom ñooñu tamit dañuy wax ci lu leer naa jigéen ñi bu njëkk duñu woon dara kañ lañ doon dara mooy biñ commencé am seen alal jëfandikoo la leen neex boobu lañ commencé doon dara ñëpp xam nañ ni ñoom seen gis-gis boobu xaw naa xat trop ndax nit ki léppam du koom-koom kese wàll yi bari daa ne ci nit ki waaye kenn mënantewul ni am sa alal tamit di jëfandikoo la leen neex loolu tamit am na effet bu muy def ci nit ki ba mu yëg boppam xam mooy kan loolu tamit bu fekkee noonu la demee kon l'islam kon moo war a ndamu foofu ndax moom tool te na ko bàyyi xel ba dara xewagul la mayoon jigéen àq jooju mu koy jëfandikoo nam ko neex jëmal ci loolu waaye muy dikk ci loo xam ne moom moo gën a kii mooy jigéen gi ci boppam kenn suñu koo takk ci lu ko neexul waaw kenn suñu koo sëyloo ci lu ko neexul muy jigéen ju mag muy jigéen ju ndaw bala mu ko sëyloo da koy neex yent bi nee na ci hadith wala tuzawwaj as-sayyibu hatta tustamar wala tuzawwaj al-bikra hatta tustazan wa isaan ismaha zumatu nee na muy jigéen bu dee jigéen ju mag kenn sañu ko sëyloo ci lulul mu d'accord bu dee jigéen ju ndaw tamit kenn sañu ko sëyloo ci lulul ñu diisoo moom ba mu duwoo te gis nga ñoom ñooñu ma doon wax sànq ñoom tubaab yi bu njëkk loolu nanguwuñu ko woon buñ ci masaa may koo bëgg doo ci man dara yoon wu rek ngay jaar waaye amul foo mën a jaar ba bañ l'islam yëmul ci loolu sax waaye may na jigéen gi sax mu dem tànnal boppam borom kër muy loo xam ni ñoom bu yàggutoo lañu ko am jàppe ko lu rëy rëy yëmul ci loolu waaye ci jamono yoo xam ne adduna bépp ak réer moo ko daj ak lënd moo ko daj kenn xamul luy jàng boobu la l'islam ñoo loon ci jigéen ñuy jàng li nga xam ne noonu la góor ñi di jàng yëmul ci may leen àq ñuy jàng sax waaye da ko def farata ci ñoom xam lu da ko def farata ci ñoom tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin waaw tax sax xam-xam farata la ci jullit bu góor bu ne ak jullit bu jigéen foofu it nga gis ni bu njëkk ñoom tubaab bi loolu noonu nangu luñu ko doon jigéen ñi maanaam jigéen ñi bu njëkk daawoon jàng amuñu woon droit jàng góor rek moo am droit jàng nga xam ne fi ñu jaar ba am droit jàng yoon wu métti métti lañ ci jaar ba mujj ñu door a nangu lool ñu door leen a may ñu am droit jàng kon daal yooyu yëpp soo ko bëggoon lim li l'islam may jigéen ak fa ko teg maanaam waxtu wi du day jeex te du jeex waaye daal ni ma koy tënkee rek mooy jëpp àq joo xam daal mooy tax sa doomu aadama mat mooy tax nga nekk nit booba l'islam amu ca góor ak jigéen ndax ñoom ñëpp ay nit la leen jàppe moo tax àq yi ñu jox nit rek moom la leen jox ñoom ñëpp waaye nag su loolu jàllee nag teewul am na barab yoo xam nag da leen fay teqale ndax
te loolu li ko waral lu ci gën a day gënal kii ci kii waaye ñoom ñëpp dañoo bokkut maanaam jigéen ak góor ak jigéen ñoom ñoo yem loolu koy warante waaye nag dañoo bokkut jigéen daa am nu mel góor am nu mel loolu nag l'islam yenn saa yi ci loolu lay xool ba tax ni muy tëralee léeg-léeg boo gisee mu jox ki ak yoo xam ne du ko jox kee wala mu waral ci kii loo xam ne du ko waral ci kee ndax kay warante wu ni góor ak jigéen ñu leen suñu borom bindee ci seen wàllu yaram bokkut ñu leen bindee ci seen wàllu xel bokkut ñu leen bindee ci seen wàllu nafs bokkut taqale yooyu mu leen teqal nag moo waral wutale bu mu leen wutal nag moo waral dégg nga teqale gi leen teqale ci yenn barab loolu ndax boo xoolee góor ni ko suñu borom bindee lu ci ëpp moom xelam la gën a topp ci xolam waaw xelam lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xolam bu dee jigéen nag lu ci ëpp xolam moom lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam jublu moo wax ne jigéen ñi dañoo amoon xel waaye seen xol la ñu gën a topp laa bëgg wax moo tax fi mu ne bu dee mbirum bëgg wala bañ xam nga wala am yërmande wala xaw a dëgër yooyu yëpp ñu ni jigéen la gën a yomb ndax moom xolam la gën a topp daal ci góor góor nag lu ci ëpp xelam lay jëfandikoo bu ko xol bu wooyee day jël xel mi moom xel mi lay topp moo tax nag suñu borom ni bi mu tëralee dund gi mu séddale leen góor mu am fu mu ko féetale jigéen mu am fu mu ko féetale góor fi mu ko féetale mooy moom jigéen fi mu ko féetale bopp mooy lépp lu jëm ci toppatoo nit ndagam xoolal la muy jëfandikoo moo tax lu jëm ci toppatoo nit la wate ne fa mu gën a néew a doole loolu jigéen la ko féete ko moo tax jigéen liy liggéey ci lislaam mooy moom day toog ci kër ga di yor njaboot gépp ba leen war a yor ba màgg mu toppatoo leen bañ nekk ay mukallaf góor nag la ko suñu borom sant moom mi génn nag jànkonte ak àdduna bu dee xeex ba ñu war a xeex lu laaj coona moo ko war a def bu dee loo xam ne daa laaj xalaat rek yooyu tamit yëpp moo ko war a def noonu la leen suñu borom séddalee ko loolu tamit boo seetloo daanaka mën nga ne farlu mënu wax ne kenn gañ waaw ndax kenn ku ci nekk joxe na lu ma sëkk moo tax kon booy xool ak l'islam bi sakk li ma am foo fekkee loo xamante ni bi xëy na alal bi ñu war a joxee la dégg nga wala coono bu ñu war a daj góor la koy féetale waaye lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu yar la ak defar ak toppatoo nit dégg nga jigéen la koy féetale te kenn ku ci nekk ni mu la bindee ni ma ko waxee sànq ni mu la bindee moo laaj loolu góor xam nga ne jigéen ni ko yàlla bindee loolu moom moo ko mën a yor maanaam ak gone yor ko jur doom di ko nàmpal dégg nga di ko boot ak toppatoo mu lay yàqakat la def yëpp yooyu dégg nga jigéen a ko man am ab xol moo ko man waaye ko jëfandikoo sa xel tam nga boo sonn rek bëgg bàyyi lépp dégg nga moo tax kon suñu borom moom loolu la ko féetalee kon daal jigéen ci lislaam li aslu ci moom mooy mu toog wuuf njaboot gi di leen toppatoo góor na génn dem ci biti jànkonte lépp lu ñu war a financer mu dikk financer ko lépp lu ñu war a defar mu dikk defar ko dégg nga bu danse ñëwee lu ñu war a aar mu dikk aar jigéen bi noonu daal lu leen teree waaye nag li mu wax tamit tekkiwut ni lee mu sant góor jigéen da koo mënut di ci mënut dara wala lee mu sant jigéen tamit góor du ci mën dara léeg-léeg nga gis loolu da nga gis jigéen joo xam ne léeg-léeg xelam lay gën a jëfandikoo ci xolam day am mën ngaa gis góor goo xam tamit léeg-léeg xolam lay gën a jëfandikoo ci xelam ni ma ko waxee léeg-léeg mën ngaa dem fekk jigéen joo xam ne lii góor mën lépp da koy mën waaw day mën a nekk di xeex dégg nga mën naa nekk ab àttekat mën naa nekk leneen ak leneen mën ngaa gis góor goo xam tamit li jigéen man da koy man lool mooy topp ay gone topp toolee nag topp too mbirum kër da koy man loolu tamit li ko waral mooy ñoom ñëpp ñoo bokk ndax góor gu nekk jigéen ak góor la jur jigéen ju nekk tamit jigéen ak góor la jur kon loolu faaw da ci am waaye nag ñoom tubaab yi dañ ko bëgg a waxee nag wane ne góor jigéen ñoo ci lépp lu góor def jigéen mën na ko def loolu moom àggu fa te l'islam tamit nangu ko ndax li koy xamal mooy jigéen ji fi nii lu mu mën a am liggéey moo wax yëpp lu mu ci man balaa am lu mu bëgg rek daa nekk ci këram wu fa njabootam liggéey bu mu mën a am bu mënee am borom kër rek waxuma la sax sëy ak bànneex ba ca nekk yooyu waaye na am borom kër rek ñaan kii mooy borom këram rek loolu fi ne nii moo ko gën a lépp kon l'islam tamit ni ma ko waxee kon foofu la leen teqalee léegi nag l'islam bi leen teqalee nag ci teqale googu mooy tax nag ñenn ñi wax nag jóg di si lu ñu nag ay yenn ak yenn kii yoo xam ne day mel ni l'islam dafaa gënal góor ci jigéen te fekk boo ko jàngatee ca dëgg-dëgg sax demewul noonu dégg nga bokk na ci àq yooyu ñuy wax lu mel ni limum soxna yi dañuy wax naan lu tax dégg nga l'islam may góor mu takk ba ñeenti soxna dégg nga jigéen nag moom benn borom kër mënu ko wees loolu kon daa fonk góor ñàkk fonk jigéen déedéet demewul noonu ñu xam ne l'islam ba mu mayee góor mu takk ñeenti soxna tamit loolu waralu ko ci moom maa da koo daganal rek lu dagan rek la te def ko muy aslu boo xam ne faaw dañ ko war a def waaye ab ruxsa la boo xam ne da koo may rek gis ngeen ko waxee masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan aw ma aymanukum dal mën ngeen takk ñaar ñett ba ñeent waaye nag ci kaw ab sar mooy na ngeen maandu bu ngeen mënta maandu seen diggante yemale leen da ngeen yem ci benn te maandu boobu ni ko war a koy jàngalee lu jam la mooy dañ leen war a yemale ci lépp fi mu leen dëkkal ak ni mu leen dund léeg ni mu dëkkee ñoom ak lu lépp
da leen caa war a yemale leen rek lañ ci tàttut mu yemale leen ci mooy ci xolam te loolu da ko mënut moo tax santuñu ko waaye lépp da leen ci war a yemale kon nga xam ni kon képp koo xam ne yor nga ñaari soxna la ñett te yëmale leen rek yow l'islam mayul woon nga am ñaari soxna benn soxna rek ci nga waroon yem muy benn te it ñu xam ne loolu tamit nekkul loo xam ne l'islam da koo sos da ko fee fekkoon l'islam bi muy digg daa fekkoon nit ñi di am ay soxna yu bari am na ku ñu wax Xaylaan ibn Salama as-Saqafi nee na man bi may dugg ci l'islam boo fekk na ma yor fukki soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma tànn ci ñeent bàyyi ña ca def am na ku ñu wax Abdurrahman ad-Daylami astaghfirullah maa ngi jum ku ñu wax Nawfal ibn Mu'adh ad-Daylami nee na man bi may tuub yor naa lu mat juróomi soxna boo dugg ci l'islam Yonent bi ni ma jëlal ñeent ñi te bàyyi ñi ca def nga xam ne kon l'islam daa dikkoon fekk nit ñi góor ñi di def li leen neex ñi di takk ay fukk ñi takk ay loo fukk ñi takk lu ko yées amul benn limite kenn ko ne yaa xoolaa neex rek mu dikk nag leen déedéet nii la ñeent rek ci ngeen war a yem bu leen ko weesu te it mu teg ci sart mooy nañ maandu fu ci mënta maandu sax benn bi bu ko weesu kon mbir moom noonu la demee te it loolu bu ko l'islam dagal ay xekk moom moo tax l'islam lu dóor lu ne am na lu ca nekk te xekk may bokk na ci mooy ci àdduna bépp jamono yi ñu mën a toll li mu jigéen ñi toujours ñu ëpp li mu góor léegi nag su fekkoon du may wut loolu nag ni jigéen gu ne góor gu ne da nga yem ci kenn kon maanaam faaw jigéen ñi des te jigéen ñi des nu ñuy xala def dañuy taxawal loolu kon réew mi yàqu kon moo tax mu maye ñu takk lu ëpp ñeent soxna te it mu defaat leneen mooy góor gi masalan ak mën a am doom moom jigéen ñi dañoo bokk ci ni jigéen su amee juróom fukki at rek ñaari dootu mën a am doom ak am doom day arrêté góor nag mën naa dem ba juróom ñeent fukki at muy continuer di am doom kon bu ñu waxoon na kenn ko na yem ci kenn kon jigéen ji moom dana jeexal yaa góor bi des ci loolu lépp ak yàqale doon te nit ñi dañoo war a am ay doom l'islam yokk xeet bi jëm ci kanam moo tax kon l'islam yoonal tamit góor gi mën a am lu ëpp dégg nga benn soxna te it léeg-léeg mën ngaa gis ay cas yoo xam te war na ne buñ moytoon takk lu mel noonu la nekk ci misaal nit ki mën naa am soxna soo xam ne dafa mënta am doom dafa jaase te teewul moom da koy bëgg lool tey ji fekkoon muy ñëwoon mu takk lu ëpp ñaari soxna mu takk lu ëpp benn soxna kon ñaar rek kay mën a am benn mu wàcc kooka dem wuti beneen soxna ngir mën a am doom te loolu xam nga ni mu neexut wala benn kon dégg nga mu kon nekk mu muñ rek bañ a am doom te ñaar yëpp gis nga neexut li naan indee lii na gis nga day noppale masalan bu amee jigéen joo xam ne mënta am doom mën na koo teewul mu yor ko ba pare na dem wuti beneen soxna nag man ci am doom ñoom ñoo ñëpp mu war leen yor jàmm am kon daal ay xeet may bari moo ci nekk léegi nag bu la neexee da nga gis ñoo xam ne bu ñu ko waxee ñu waa loolu lépp nag bu amee ba tey lu tax nag l'islam moom muy jigéen ji moom muy mën a am lu ëpp benn borom kër loolu tamit yëmul maanaam ndaxte jigéen ji bu ñu leen mayoon ñu mën a am ay borom kër yu bari fitna lay jur ndaxte ji kon ndax góor moom lu mu am ci soxla lu mu bari comme jur ñu xam ne kii kat moo ko jur mais jigéen tey ji ku ko mayoon borom kër yu bari bu amee doom kan mooy bàyyam kenn du ko xam te it jigéen boo ko mayoon junniy borom kër tamit li mu war a am ci doom lim bi di yokk te góor nag nga may ko benn soxna nga may ko ñaari soxna yëmuñ lu soxna yi gën a bari ay doom da gën a bari kon loolu tamit ci la bokk teew it boo waxee ñu ne nag teew daal ba tey ñett na ndax sa borom kër daal nga koy bokk ak keneen daal loolu daal ñeexul wala que jigéen ñi toujours loolu la ñuy wax loolu tamit boo ko seetee ay mbir la yoo xam ne dañu ko def seen bopp rek waaye du la am solo ndaxte nit ki boo seetee sa baay wala sa yaay maanaam moom rek nga am amoo ñaari baay amoo ñetti baay te sa baay ci boppam amu la yow kese dalaa am yaag sa rak ak sa mag ak sa ñeneen ak ñeneen te di ko di kaas naan lu tax ma koy bokk ak kii te loolu kenn mënu ci dara si ni mënoo kaas ba am ñaari baay mënoo kaas ba am ñaari yaay te sa baay moom toujours ma ngi lay am ñeneen te kenn métti lu ko kon moo la xam li tamit jëkkër bu ñu ko jàppoon noonu rek jàpp di mën ngaa bokk ak ñeneen sa borom kër dégg nga jàppe ko comme ni nga bokkal sa ndey wala nga jàppal sa baay rek benn jafe-jafe du am kon mbir moom noonu la dem bokk na ci yooyu ñuy wax ba tey bu ñu ne l'islam da koy yëmale ba góor a jigéen mooy lu mel ne ci wàllu miraas ndax dañuy wax ni bu dee ci miraas moom jigéen genn wàllu góor lay am góor lay am ñaari ci jigéen am benn loolu nag ak gëneel la ci ñoom waaye loolu bu ñu ko seetloo tamit demee wut noonu ndax alxuraan dafa wax ni yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hasil unsayayn ci awlaadikum la wax maanaam ñu ngi leen dénk seen doom la góor di am ñaari teel jigéen ñu xam ne waxul ci mbooleen ñuy doon te bala ma leeral foofu tuuti sax damay njëkk a ñëw ci nii bu dee ci wàllu miraas moom l'islam da cee am ay seetukaay yoo xam ne rek ci lay seet nit ki xoolu ko ci kii góor la xoolu ko ci jigéen seetukaay yooyu ñett la bi ci njëkk mooy day xool nit ki jigéen bu mu jigéen ki faat ak sori gu mu ko sori lu mu ko gën a jigéen rek ab cëram ci lay ëppee lu mu ko gën a sori tamit ab cëram ci lay gën a wàññi ko moo xam muy góor moo xam muy jigéen ba ca toppaat mooy ab tolluwaay masalan mag ñi nga xam ne lu ëpp seen dund wéy na dégg nga bokkuñu xale yi nga xam dañuy dugg adduna yu bari war leen moo tax foofu
ngay gis nit ki su faatu woon tey bàyyi fi baayam ak doomam ju góor ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ mais teewul doom ju góor ji mooy ëppale bàyyi ndax lan mooy bàyyi ba la ko war ak li war doom ju góor ñoo bokk kii day door dugg adduna yu bari war ko kenn ak lu ci bari wàcc na ko moo tax yëmalo leen foofu ni ki noonu bu faatu woon bàyyi fi doom bu jigéen ak yaayam doom bu jigéen bu mooy ëppale yaayam li tax mooy dégg nga kii moo gën a dëgmal adduna kee moom lu bare mu yéen loolu tamit lislaam da koy bàyyi xel kon fenn rek daal fi la foo xamante ni bii moom fi la ñu yemoon ci loolu ba pare mu gën a leen mooy tey jii fekkee dañoo bokk di ñaari doom wala ñu bokk di ñaari set di góor ak jigéen su boobaa moom day jox góor gi cëru ñaari jigéen su loolu tamit boo seetloo am na la ko waral mooy góor gi ci boppam l'islam dañ ko joxe ñaari cër yooyu xamal ne ñaari cëram yooyu ci lay dundal boppam ci lay dundal ak ay soxnaam ci lay dundal ay doom bu dee jigéen gi nag benn cër boobu ñu ko jox waxuma la boppam waxuma la ay doom ak waaye boppam sax waru ko ci dundal am na beneen borom kër boo xam ne moom moo ko war a dundal kon nga xam ne boo xoola day mel ni jigéen ñi sax ñoo gañe foofu ndax kii dañ ko jox ñaar ne ko yow sa ñaar yi ci nga dundal sa bopp dundal sa soxna dundal sa doom kii nag ñu lay wax sa benn bi sa bopp sax boo ko dundal sa borom kër bële na lay dundal kon loolu tamit boo ko ci xoola wax dëgg yàlla ak maandu tey mbiru miraas sax boo ko doon jàngat di ko xool dangay gis ni boo gisee ni ñu naan dañuy jàppe góor genn wàllu jigéen dañuy jàppe jigéen genn wàllu góor da lay jaaxal sax ndax ñeenti masala rek ci la góor di doon ne cëru ñaari jigéen te boo xool am na lu ëpp masala yi fuuf góor ak jigéen ñoo fay tolloo am na yu ëpp yooyu fuuf yoo xam ne jigéen nga sax léeg-léeg moo fi ëppale góor am na foo xam ne sax jigéen ci boppam day am te góor ga du am ci misaal nit ki bu faatoo ñaari maamam yi jur yaay mooy maam ju góor jur yaay ak ki jur ak maam jigéen ji jur yaay ki jur yaayam laa ko maam jigéen ji jur yaayam fi mu nii dana ko donn te maam ju góor ji jur yaayam da ko donn te ñoom ñëpp ñoo ci am ay maam rek lañ te loolu déggoo kenn ko jóg naan foofu kon dañ faa doyatal góor ñi loolu mosuma ko dégg kon bu ñu waxee ci wàllu miraas l'islam daa faral góor jigéen ña koy wax dañoo xamul lan mooy miraas yi waaye l'islam li mu teg lépp ci ak maan la ko teg boo ko jàngatee ba ci biir xam tamit lu wóor la bokk na ci ñuy wax ba tey wane ne l'islam da ci yëmale góor jigéen mooy lu mel ni waadu seede ndax bu dee ci seede lu ci ëpp dañ naan nañ am ñaari góor bu ñu ko amul nañu am genn góor dégg nga ak ñaari jigéen ni ko Alxuraan waxe ni wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atan bu ngeen dee seede na ngeen wut ñaari góor bu ngeen ko amul ngeen wut góor ak ñaari jigéen ñu naa ma nga gis nga jigéen jàpp maa genn wàll góor la ko jàppe tax ngay wut góor di wut ñaari jigéen te fekk demee wut noonu maanaam mbirum seede l'islam moom xoolu ci ay góor ak jigéen daa am ay seetukaay rek yu mu koy seet ñaari seetukaay rek la koy seetukaay ba ci njëkk mooy kii seede maan gu maan ak man gu mën a jàpp mbiri ci misaal ki nga xam ne ak maanoom wérut ñëpp xam nañ ko ci ay fen kooku duñ nangu seede muy góor muy jigéen ki nga xam ne ak takka mën a jàpp day fàtte wala xel mi baaxut wala day naax kooku duñ nangu mu seede muy góor muy jigéen ba ca toppaatin mooy li ngay seede da nga war a am moom ak jote mbir mu ne nekk seede dañ ko war a xam bu wér a wér loolu moo tax am barab yoo xam ne l'islam du nangu jigéen dafa seede lu mel ni ci misaal ku rey nit wala ku jam nit wala ñaar ñu doon xeex lañ joteeg yooyu loolu l'islam du ci nangu jigéen seede ndax jigéen ni ko yàlla bindee yu mel noonu fekk bëriwul fu mu koy teewee wala ñaare bu ko teewee sax du ko fa nit ba ñoo ña ngay xeex wala ña ngay jamante rek mu dem gis nga góor mu ëpp lu mu koy fekke mooy mën a am dalu mën leen a àtte xool nañ dem moo tax kon bu ñuy seede ci wàllu góor lay nangu ma seede ci waaye du nangu jigéen seede te gis nga bu demoon ci mbir yoo xam nag jigéen a ko xam jigéen lay indi tey ji bu ñëwoon waa ji bu mu juddoo indaale na bakkan wala indaale wu bakkan waaw wala mbërëg mi nii la demee wala naaw demee nga xam ne yooyu wala doom ji bu ëmbee nii lay mel ak naa lay mel ak yooyu foofa bu amee lu ñu war a seede jigéen lañu wut mu seede ndax ñoo ko gën a xam am na ci borom xam ñu wax ni foofa sax jigéen dong nga fa mën a seede bu mel action bi day wax ni masala yu mel noonu seede jigéen dong lañ ci nangu dañ ci nangu seede góor kon mbirum seede bu ñu koy waxate ñu bàyyi xel loolu maanaam seetukaay rek moom la ci lislaam di seet waaye seetu ci yeneen seetu amu ci yeneen seetukaay dégg nga bokk na ci yooyu ñu wax ba tey mooy bu dee ci kër gi lu tax góor gi nekk kilifa gi lu tax jigéen ji nekkul kilifa lu tax góor gi daal mooy doon lépp mooy dogal doom yi mooy leen wutal tur lépp daal moo koy décide foo tamit ñaari am mooy ñoo gis mbooloo moo gis mënu ñàkk leen jiite te famille bi am mbooloo la kon faaw am ko jiite te ñett rek mooy maanaam ñett ihtimaalaat mooy benn ñu ne góor gi jiiteel wala benn ñu ne jigéen gi jiiteel wala ñu ne yéen ñaar ñëpp jiitelee yéen ñaar ñëpp jiitelee moom sottiwul ñëpp xam nañu ñenn mbir ñaar yi ñu ko yor ñu ko olof yi libee waa ñaari yokk dañu bokk mbal faaw am ko jiitu keneen topp waaw te nag foofu bu ñu xoolee dañuy gis ni ñun jigéen moom li ma ko waxee woon sànq ci ginnaaw ab xolam la ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam te yor kër nag ak toppatoo njaboot gi defe noonu maanaam yor kër gi yor baat bi di diisé di nag
xam nga ku jëfandikoo xelam moo ci baax moo tax kon l'islam diiral foofu dégg nga góor gi ne ko kat kër gi yaay borom dégg nga bu fi dara manqué nag lépp yaa koy toppatoo dikk jox njaboot gi ñu dund waaye nag baat bi tamit yaa koy yor te bu mu ko joxee baat bi waxu ko ni ko defal la neex rek waaye da ko dénk muy diisi jigéen gi tamit yéen bi sallallahu alayhi wasallam da leen diisi jigéen ñi yéen bi daan diisi jigéen ñi maanaam boo yoree kër gi yow borom kër gi it da ngaa war a diisi jigéen ñi waaw teewul tamit da nga leen war a jàppe comme am nawle ni ñu jëflante ak yow moom nga koy jëflante ak ñoom alxuraan di wax ni walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf maanaam nit ku ne ne la ko soxna joxe cër def la kilifa tamit yow tamit rafetal boobu dama koy delloo woon a jox ak cëram ba mat sëkk ñu ko defee rek lépp ñëpp am jàmm bu ñu ko defee rek ñëpp am jàmm moo tax yonent bi moo tax ko benn Ibn Abbas daana wax naan man damay toilette ba jekk di bëggal sama soxna ni nga xam ne sama soxna tamit yoon day toilette ba jekk damay bëggal waaye noonu la yor dundee maanaam bi ñu leen yéen a yaay kilifa gi fekkul ni da ngay def la neex rek jigéen ñi daal ñu ngi noonu rek déedéet waaye yéen a bokk kër gi rek da ngaa jiite rek waaye yéen a ko bokk foofu tamit mbir moom tamit noonu rek la dem bokk na ci yooyu ñuy signé ba tey lu tax l'islam may góor mu sañu door jigéen loolu dañ koy faral di wax lu bare bare wane ni kon daal dafa xam ko jigéen ndax lu tax mu may góor mu koy door te ñoom ñi wax loolu seetlu wuñ ni loolu daal yu bari ko jiit ndax alxuraan dafa wax ne wallaati taqaafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna Allaha kaana 'aliyyan kabiira daa wax ne jigéen ñi nga xamante ne bii dañuy indi ay jafe-jafe seen soxna yi indi jafe-jafe na ngeen leen yedd su yi jëriñut nañ leen tung mere leen te dukaay bu loolu sottiwul nañ leen duma nga seetlu daa am yu bari yum jiital daa njëkk wax nañ leen yedd as gor dëgg-dëgg boo ko yeddee rek da ngay saafara ci moom da nga ko am fekkee loolu jëriñut dégg nga ngeen mere leen ci te dukaay loolu tamit gis nga ko saafara bu am doole ndax jigéen lu ëpp fu muy nappe góor mooy foofu ci tëddukaay léegi nag yow boo fa demee jàmm ko nag kon wàññi nga ko bu baax a baax laa bëgg wax fekkee lu yomb saafara rek dana saafara laa bëgg wax bu loolu lépp saafara woon nag boobaa dóor a ñëw la dégg nga kon daa lu bari la ko jiitu te dóor boobu it nekkul dóoru ëpp doole ne di ko dóor rek wala def la neex déedéet waaye daa am luñ ci jublu buñ ko yoonale tamit daa am ay sàrt ci teg ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni dóor yooyu ma astaghfirullah borom xam-xam fiqh dañuy dóor yooyu mooy dóor yoo xam ne dóor yu méttiwul la dóor yu méttiwul nag Ibn Abbas ni mu ko waxee mooy dóor yoo xam ne maanaam yar sa ndox lay doon tey foofu dara du génn te du bàyyi benn tërgën wala ab dagg-dagg ci yaram wala mooy dóor yooyu lañ may ni dóor ko soxna te gis nga kon dóor yooyu du teggee nag jubloo méttal la waaye wan ko ne ko wàññi ko rek la wan ko ne ko li nga def jaaduwul kon loolu tamit da cee am dégg nga tey borom xam-xam ulama nafs dañuy wax ne am na ci nit ñi ñoo xamante ne bii maanaam bala ñoo nekk nit rek dañ leen a dóor am na benn marat bu ñuy wax masochisme lañ koy wax masochisme tawat la joo xamante ne bii inhiraaf nafsi la boo xam ne comme jot balaa nekk nit rek dañ ko duma te ñoom ulama nafs suñu bopp ñoo wax ne feebar boobu tawat jooju inhiraaf boobu jigéen la ëpp lu muy dal lu ëpp ci jigéen ñi ñoom lay dal nit koo xam ne dara da nga koy dóor rek wala nga jëflante bu tar daal mu door a nekk nit te loolu jigéen ñi lépp lu muy dal ndax bu dee góor am na benn inhiraaf bu ko faral di dal mooy li ñuy wax sadisme mooy bëgg a def lu métti góor moom taw ji ko dal mooy day bëgg a jëfandikoo ak tar moom maanaam teg nit lu métti boo feebar moo koy dal kon nag moo tax kon xëy na l'islam ba muy yoonal góor dóor soxnaam jigéen ñi mel nii moo tax ndax jigéen joo xam ne boo ko yeddee du la faal dégg nga mere ko ci tëddukaay faaliwul waaw kooku masochisme ñu wax moo ko daal maa da nga koy duma rek mu nekk nit te boo ko duma mu nekk nit kon bu ñu gisee l'islam yoonu borom kër mu dóor soxnaam loolu moo tax bu la neexee ñu ne waa lu tax kon góor gi moom bu jàddee kan moo koy yar moom lu tax jigéen ji moom muy ñu ko mu dóor borom këram déedéet jigéen ji bu borom këram jalgatee am na fu mu ko mën a jaar ba ci njëkk mooy yi ma waxoon mën na ko mooy mën na koo yedd dégg nga yedd bu jëriñut mooy mën na koo tomb ci tëddukaay loolu tamit su jëriñul nag ah du amaa dóor ko nag moom sañu loolu moom yoonu may ko te jàmmam lañ ko bëgga ndax li suñu borom li baaxoo am mooy toujours borom kër bi mooy ëpp doole soxna si xam nga ne bu ko soxna si bu ñu mënoon ni ko ndigal ni ko bu la kiyee duma ko bu ko jéemee duma da koy rey sax bu dóor day tëlbati ko dem kon moo tax may ñu ko mu dóor dégg nga ñaareel bay mooy
buñ ko mooy mu dóor ko yi ndagam góor gi mooy kilifaam ñu ne ko mën nga droit nga duma ko bu ko dumaa dootu ko warmaal amul benn borom kër ba soxna si dóor borom kër bu pare di wala di ko teg fenn du ko jàppee dara du dóor sa borom kër yàpp te sa kilifa ke waru ko yàpp waaw kon nag bu góor gi defee loo xam daa aajo dóor jigéen gi nan lay def mooy day dem ci àttekat ba day dem ko fa toogal yoon xamal ko ne ko sama borom kër daa def lii ak lii su aajaa ñu dóor ko borom kilifa googee moo koy dóorlu ba xolam sedd dégg nga te daal doo ko ci fekk kon loolu moo am te it nag wax dëgg yàlla ndagam nangu nañ ni góor moom mooy kilifa jigéen ndagam nangu nañ lool rek war dañoo nangu tamit bu jàddee nag dégg nga góor teg ko ci yoon ndax mu assasa boo dem wala mbootaay wala kuréel boo dem mbooloo mu dajee mu ne dégg nga ka fay njiit moo yar sañ-sañu ku jàdd ma teg la ci yoon kon nag kër gi ndagam góor gi mooy kilifa gi normalement ku jàdd it moo la war a teg ci yoon bokk na ci yooyu ñuy souligner di ko wax ba tey mooy mel ni xijaab jigéen sant gi ñu ko sant ci lislaam muy muuru te sant ñu ko góor loolu tamit boo seetee dañ ci wax ay wax yu bare waaye dama koy tënk ci ñaari baat rek mooy ni góor ak jigéen ci boppam suñu borom ni mu leen bindee dafa bokkul wax naa ko sànq rawatina seen wàllu yaram jigéen yàlla da ko defal ay cër yoo xam daa am jaasi day xëcc nit ki moo tax nag kon yoon waral ci moom buy dem di dajeek ay jàmbur yu góor mu sàng aw yaramam ba mu daj te loolu boo ko seetloo bu ko lislaam bi santaane daa bañ ko ko xeeb rek ndax xeeb nit mënta weesu tey jii jigéen bu demee sol yére yi bon dem di toog di wax ak nit moo xam la ñuy wax lu mu mën doon te mu ñu ñàkk bañ a daje faa ñu dajee góor ñi bu ñu dajee di wax ak moom yow sa xel nekkul ci li muy wax waaye yaa sa xel ngi ci cëréem yi di feeñ loolu doy la nit mënu ko weesu ngeen war a seq ab liggéey di ko liggéey mënu fa ñu ko liggéey ba génn ci xelam di def xelam sa cër yi di feeñ waaw loolu kon xeeb nit ak doy dal mënu ko weesu moo tax kon l'islam ba muy yoonal ni jigéen ñi muur seen yaram yi dañ la bëgg a rester rek ndax li koy tegtale mooy bu demee ba foo xam ne ay jigéen ba nga fa nekk santatuñ ko jigéen bu nekkee moroom jigéen bu ko neexee mën naa bañ a muur nit ma bu nekkee borom këram nga xam ne foofu dagal na nañ su ko neexee mën naa bañ a muur waaye nag su génnee nag di dem ci góor ñi nag daa war a sàng aw yaramam nag ngir war maa woppam ba ñëwee buñ bàyyi lañ newoon di xool téeram yooyee bokk na ci yooyu ñuy faral di wax ba tey mooy lu mel ni dem ab gis alxuraan wax ni maanaam li yoon di tere nga xam ne léegi boo gisee ak jigéen waroo koo xool maanaam da ngaa war a sëgg da ngay gis ñoom ñu koy wax lu bare bari nan loolu daal kon dañoo xeeb jigéen ñi ba nga xam ne sax kenn waru leen a xool boo leen xoolee sax di sëgg mel ni dañu sobee wala loo xam ne kenn waru leen a xool su fekkee dama wër noonu maanaam l'islam ni mu aaye góor gi muy xool jigéen gi tamit jigéen gi noonu la ko aaye mooy muy xool góor gi te mosuñoo dégg kenn ko naa kon daa dañoo doy dal góor gi dégg nga ndax alxuraan dafa wax ni qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal jullit ñi góor ñi ne leen nañu damm seen gis tey sàmm seen bopp dhalika azka lahum mooy loolu moo gën a teey moo gën a mucc ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na an-nazru sahmun min siham iblis masmuma man tarakaha min khawfillahi jalla wa azza asabahu allahu imanan yajidu ala watuhu fi qalbi yonent bi nee na xool baaxul man nga ne fett la ci fett iblis wala tooke la ku ko bàyyi nag dégg nga te yàlla rek tax yàlla dana la fay tuyaaba joo xam ne tuyaaba joo lay fay muy ngëm yàlla goo xam ne da nga yëg neexit wa ci biir xol moo tax kon bu ñu aayee xool jigéen loolu moo tax te boroom xam-xam yi ni ñu xamlee mbirum see yooyu boo ko déggee ci nga xam ne xool baaxul ndax ni ñu xamlee see beneen góor gi su fekkee daa continuer xool jigéen gi di ko xoolaat ak ko xoolaat xool yu bare bare yu tegaloo dégg nga yaram day tàmbalee soppi li ñuy wax al-hormonaat jinsiye yi nekk ci biir yaramam day commencer di daw di wër deret ji ànd ak deret ji di daw ci biir yaram noonu nag la war a continuer di daw ba agsi fi mu war a génn nit ki am jàmm noonu la ñuy xam leen mbirum sëy léegi nag su fekkee nit ki kon mi ngi xool jigéen gi di ko xool ak xoolaat yu tegaloo da ko wóor ni ndox yooyu ma wax nag ma nga daw ci biir yaramam léegi nag te ndox yi daa waroon a génn su génnul nag dellusiwaat jafe-jafe yu bari la koy jural mën naa indi feebar yoo xam ne kenn xamul nu mu toll dama ci tànn yenn feebar rek ma lim ko yoo xam ne looloo koy waral mooy maanaam hormonaat jinsiye yooyu loolu muy produire mu war a génn dikk jaxasoo doon man yu génn su doxee te génnul jafe-jafe yi mën a indi yu bëree bëri la docteur yi wax nañ ci feebar yu bëri yoo xam ne mën na ko waral bu yàggee ci nit ki bu yàggee nag waaw bokk na ci li ñu waral mooy mën naa waral nit ki bu yàggee xetu gémmiñam di xeeñ dégg nga gémmiñ ñi xeeñ wala lu mel ni poxtaane di xeeñ lépp mën na ko waral mën naa waral tamit mu am ay picc kanam mën naa waral xeeti dégg nga tànk yi di metti wala pooj yi di metti
wala mën na ko waral mën na ko indil seere dégg nga am na ci yenn xalaat yoo xam ne sax bu ci àggee mën na ko indil sax gumba far dégg nga wala mu àgg ci sax dégg nga paralysie yëpp mën na ko indi ak lu mel mën a waral bopp bi metti sa bopp bi di metti foo toll wala sa xaaju bopp bi genn wàllu bopp gi di metti te yooyu yëpp yooyu mooy wax moo ko waral maanaam ndox yooyu nga xam ne daa waroon daw génn te génnul yooyu moo ko waral moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tere mu tangal ci lool kon yonent bi mu aaye loola kon ñun la bëggaloon jàmm moo tax mu tere jigéen ñi di génn di taxawal ci mbedd yi dégg nga ak a xeeñu ay parfum di jigéen ñoo xam ne duñ seen i borom kër dégg nga moo tax mu tere jigéen gi nit ki di wéet ak jigéen joo xam ne du soxnaam ndax lépp day xëcc lool moo tax sax mu tere góor sax di faral nuyu jigéen fa dégg nga moo tax muy tere ba tey boo rek ci biir sëy bi muy tere nit ki soxla soxnaam bañ ndax yu mel noonu lépp yu mel noonu la koy dawal kon yonent bi mu ayoo yépp suñu jàmm la ñu bëggoon ak feebar yu bari yi ma lim fii yooyu la ñu bëggoon a dawal waaw kon li alxuraan wax ne zalika askaaluhum ma ngoog maanaam bañ a xool jigéen gi loolu moo gën a tey te moo ëpp jàmm moo gën a mucc ndax bis seen ngay xool dégg nga ndox yi daw sa biir yaram war a génn indi lay yëpp mën naa ñàkk kon boo gisee ñu aaye ñu xool jigéen ñi loolu lañu jublu tey duñu aaye ñu xool jigéen ñi tamit jigéen ñi rek noonu lañu aaye tamit ñuy xool góor gi boo defee ñu dikk ci lu mel ni fase dañuy wax ne foofu tamit daa mel ni l'islam dafa faral dañoo wax ne foofu tamit l'islam dafay faral góor ndax góor moo am droit fase mais jigéen moo amul droit fase mais bala maa ñu foofu damay leeral ni fase ci àdduna bépp ñaari façon fase rek moo am mooy fase moo xamante ne bii ñaar ñi doon sëy dégg nga teqali ko boo xam ne ñaar ñi doon sëy ñoo ci juboo ak teqali ko boo xam ne nag kenn ci ñoom moo ko bëgg kenn des bëggut maanaam góor ngay bëgg jigéen ci bëggut wala jigéen ji bëgg góor gi bëggut te yooyu yëpp boo ko seetee nga ne yëpp am na ci l'islam ndax góor gi jigéen gi bu ñu demee ba bëggatuñ kooku day daal di façon day jeex jërul wax jërul commentaire góor gi it bu demee ba sëy bi neexatu ko bu ko neexee mën na koo jeexal bu nekk fas naa la ma jeex ah li tax jigéen gi nag moom bu ne moom du mën a wax ne ko fas naa la ma jeex loolu l'islam nangu te loolu li tax mooy daa fase tamit daa am lu ci topp ndax l'islam daa sant góor gi bu mu fasee soxnaam am na ab yóbbal bu mu ko war a jox ñu ngi noonu biir idda gi tamit dégg nga moo ko war a dulal te bul fàtte ni ba mu koy takk it moo ko joxoon can daa am alal ji bari la yëkkat def ci moom bu fekkoon dañoo may jigéen ji ni ko bu la neexee fasel kon góor ñi xaw a dee waaw ku la ci kii ba mu kii rek mën la fase naa la nga dem seeti keneen moo tax kon dégg nga loolu mayuñu ko jigéen te jigéen buñu bëggee bu ñu wax kon jigéen ñi nag bu fekkee sëy bi neexatu leen nañ ci def loolu tamit am na ci lislaam bu leen neexatul nañu dem ci àttekat bu mu seet bu ko seetee te xam ne góor gi kat moo jalgat da ko manqué la yàqam te moom mi loolu tax mu bëgg a tas yoon da koy tas fi saas su fekkee xool na ko it waaye borom kër bi dafa ko dara xëy na da ko neexut rek da ko bëggu su boobaa tamit day yoon da koy tas waaye su ko tasee nag maanaam jigéen ñoom day fay alal bi ko borom kër gi joxoon loolu la ñuy wax sumi ko xam ne bu jigéen ji demee ba bëggatul da dem ci àttekat bi mu tas ko jigéen ji nag fay alal bi ko xam ne moom la ko borom kër gi joxoon loolu la ñuy wax sumi ko ci njàng sax dégg nga tey booy xool yeneen système yi am ci àdduna di xool nañ jàppee wàllu taxe fase yooyu ak fase da ngay gis ñëpp da nga ci gis ay gis-gis yu wute da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy taral lool lu mel ni chrétiens yi ñoom amul fase boo xasee tax soxna jeex na xam nga loolu metti na lool boo bëggatee ba bëggut loolu jeex na loolu la seen mësa bo am ñoo xam ne jàppuñu ko dara fase teg soxna fu mu neex rek su la neexee takk su la neexee fase jàppuñu ko joxuñu ko benn valeur waaye nag l'islam moom mooy diine ji nekk ci digg bi moom yooyu yëpp da ko nangu day dikk nag leneen mu teg ko ci yoon moo tax ba mu dikkee mu yoonal ni buñ demee ba nga xam ne mënatuñoo nekk mu yoonal fase te it gis nga ba mu ko yoonalee da ko wutal fu mu war a jaar wutal ko ay maraaxel nit ki mën naa fase soxnaam wëlbati ko jëlaat ko wëlbati ko fasaar ko wëlbati ko jëlaat ko ba ñetti yoon te it loolu tax mu def ko it boo seetee yërmande la ndax nit ki juum da ko yomb torop mën naa def dara wëlbati ko du ko réccuwaat moo tax bu fasee soxnaam ñu mayal ko ñetti weer ni ko ñetti weer ngoog yoo xam ne mi ngi ci idda ji yow boo bëggee soxna rek mën koo jël ci waat boo seetloo loolu mu limité dimbali na jigéen ñi ndax su fekkoon faye da ko yoonal ba pare te wutalu ko ab yi dana metti ndax kon bu ko neexee borom kër yi mën na ci mbugal soxna su ko fasee ba muy mën na koo fase ñun maanaam mu toog di xaar rek du ko jël du ko bàyyi waaye nag moo tax mu wut nag li mu wax ne ba ci àgg nag léegi sañu too jël ñetti weer yi fa mu jeexee léegi idda ji jeex na soo ko bëggee jël ci waat moom amatoo fa soxna boo dikkee da ngay waxaale waat rek joxewaat can dexewaat lépp bu neexee jigéen bi boo am na droit gànt kon boo seetlu daal ci mbirum fase l'islam ak maanaam léegi bu ma sëkk bàyyi xel waa côté yëpp noonu la fa doxale tey ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy jéem a déngaan sax di jéem a indiwaat yenn système
gis nga dañu am jafe-jafe lool lu mel tubaab yi nga xam ne ñoom bu njëkk nanguwuñu woon ko fase sëy bi moom jeex na dañoo mujj dem ba daanaka ñëpp ñu ne génn nañ ci léegi ñëpp ay fase bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci mujj ñëw mooy lu mel ni doomu Italie ñoom ñoo ci gënoon taral kenn nanguwul ku fase 1971 lañ wote benn loi wane ne léegi fu mu neex mën ngaa fase waaye bi ñu ko defee rek ci at moomu lu ëpp million nit ñëw nañ ci tribunal yi bëgg leen sëy yoo xam dañ ko bëgg koo tas nga xam ne kon loolu metti woon na ci ñoom fu mel ne Tunisie daa am benn at moo xam ne dañoo wote woon benn loi bi lañ ci tëral mooy ni góor amee droit wàcc soxnaam jigéen tamit noonu la amee droit wàcc borom këram nga xam daal façon sëy bi ci ñaar ñëpp la nekk ku ne fase naa rek sëy bi tas na ñu wote loi boobu waaye bañ ko wotee yëggu dara rek dégg nga ñu soppatal la tax ñu soppat ko mooy dañoo gis ni fase daa bari lool jigéen ñi di fase rek di fase te ñu bari bu ñu fasee ginnaaw dañ koy rëccuwaat day gis jigéen di fase borom këram ba pare rëccuwaat ko lool te la koy waral mooy du dara mooy daa mer mu ndaw rek xam nga mu jekki-jekki mer rek ne ko fase naa ginnaaw ba mu rëccuwaat tax ba mujj ñu changé waa boobu kon daal foofu loolu lañ ci wax masalan mbirum fase daal l'islam lenn lu ci ne da ko teg ci yoon nii ma ko waxee nii rek noonu la demee ci daa jël kii teg ci kaw kii wala mu jël kii teg ci kaw kii waaye mbir mu ne day xool na nga xam ne bu ñu ko defee ñëpp am jàmm rek mu doxale noonu bokk na ci àq yooyu ñëw ba tey mooy lu mel ni àq liggéey dégg nga jigéen gi ñu bari dañ daan wax naan l'islam dafa fonk jigéen maa jox ko àq liggéey da ko bëgg a bàyyi ci kër ga mu toog rek dégg nga du liggéey du def dara ñëpp xam nañu l'islam terewul jigéen muy liggéey ndax jamono yu njëkk yi l'islam doo taxaw jigéen dañ daan liggéey fépp foo xamante ne bii jamono ji laaj nañu liggéey fépp fuñu aajowoo ñu liggéey moo xam aajo ji day aajo joo xam ne jigéen bi ci boppam moo ko soxla woo wala benn jëmmi xeet bi ci boppam ñoo soxla woo mu liggéey su boobaa day gën liggéey waaye nag dégg nga l'islam nag sawarul jigéen ji jékki-jékki rek di liggéey comme ni ko tubaab yi bëgg a defee benn lor waralu ko nga xam da nga jàpp da ngaa war a xëy rek liggéey daal ñu tëj kër gi dem njaboot kenn du leen toppatoo déedéet l'islam ne bëgg mooy ni góor gi xëy liggéey jigéen ji topp di toppatoo njaboot dégg nga l'islam loolu la bëgg waaye jigéen kon fu mu demee ba nga xamante ne bii amul ko dundal wala benn ka ko doon dundal sax mi ngi koy dundal waaye da ko atul bu baax su boobaa mën naa gën liggéey ndax gën liggéey moo gën mu toog di tumranke wala mu gën di jaay boppam ci mbedd yi kon am na droit liggéey waaye nag ñu jàppe ko comme noonu dóróora la ko jàppe waaye jàppe ko loo xam ne asla la boo defee ci biir loolu da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ni mën nañoo def ni tubaab yi def rek mooy bu ñu xëyee góor gi jigéen gi yépp dem liggéey rek boo defee doom yi moom ñu yóbbu leen ci centre yi nga xam ne fa la ñuy xare ñu toppatoo leen rek ñëpp dem liggéey waaye loolu tamit boo ko seetloo ci dëgg-dëgg fi mu ne nii boo koy xool day nuru lu baax waaye boo xoolee ci dëgg-dëgg baaxul ndax centre yooyu ñu dajale xaalis di la fa yar dëgg la mën nañoo toppatoo xale yi ci toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram mën nañoo toppatoo di leen seen wàllu xel di leen orienté waaye nag day am leen loo xam ne mooy def mooy nit ki dafa bëgg am yaaye boppam yoo xam ne da ko seq kenn ma koy toppatoo ak yooyu maanaam dama koy jox loolu mënu ko amee feneen pour yaay rawatina ci ñaari at yu njëkk moom xale bi warut a bokk kenn yaayam rek ko war a yor léppam yaayam loolu nag nit ki su ko manqué dafa indi ay jafe-jafe ëllëg nga ni ñu koy def noonu centre yi nga xam ne ñu fekk benn yaay rek ñu boole ko fukki doom wala ñaar fukki doom mu leen toppatoo loolu tamit erreur la ndax xale yi da ngay gis yërmaam jooju dañ koy manqué dañuy xëccoo jenn yaay jooju di ci buuxante loolu tamit da leen teel tàmbal ab xëccoo ak ŋaayoo ba tax bu ñu màggee mu leen jural ay soxor ak ñàkk yërmaan kon daal li ma bëgg wax mooy nit ki daal mënta ñàkk yaayam yor ko di ko toppatoo bu mat moo tax kon jigéen daal fu mu demee di liggéey rek ci l'islam xamal ne booba dafa sës rek waaye bu ñu amee li ñu bëggoon day toog ci kër ga toppatoo njaboot gi dégg nga góor moom nekk gën ci biti di liggéey tey bu fekkee bu dee ñoom tubaab bi moom xëy na am nañ ci ngànt ndax li ma nettali woon sànq ñoom dañoo mujj fi ne nii daanaka seen régime yooyu kenn dootul kenn waaw jigéen ji moom day liggéey ngir mën a dundal boppam kooku xëy na ñoom mënut a ñàkk waaye bu dee ci ñun nag ñu àgguñu foofu suñu réew jullit ñi gisaguñu fi benn baay bu xëy na dundalu ma soxnaam dundalu ma benn borom kër bu xëy na dundalu ma soxnaam wala benn baay bu xëy na dundalu ma sama doom fekk moo koy mel ni leen dundal moo tax kon la baax daal mooy ñoom ñu toog ci kër gi rek di toppatoo nit ñi toppatoo xale yi di leen yar dégg nga ba góor ñi nag génn jànkonteeg àdduna indi luñ mën a dundee ñu dundee ko yeneen atte yi nga xam ne mooy axkaam yu mag yi tamit góor ñi yor ko di ko atte ñëpp am jàmm ndax buñ ko dugg tamit maanaam fitna rek lay jur loolu nag boo ko seetloo ba ci biir da ngay gis ni kon
l'islam fawul góor teg ko ci kaw jigéen waaye fawul jigéen tamit teg ko ci kaw góor kenn ku ci nekk yàlla ci bopp moo leen bind moo xool na ko neex mu bind leen ba mu leen bindee noonu yi bu nekkee ci àdduna kenn ku ne daa xool la gën ci yow gën a méngoog nam la bindee mu sant ñu toll noonu nga xam daal su ma koy tënkaat mooy noonu rek góor daal lépp luy jànkoonte ci àdduna moom la ko yàlla féetale lépp luy ay dépense lu ñu war a génne finance moom la ko yàlla féetale jigéen nag lépp loo xamante ne bii dégg nga moo jëm ci yàlla toppatoo xale ak yar ko ba màgg loolu dégg nga jigéen lañ ko féetale te it boo ko seetloo noonu rek maan ndax daa mel ni sax booy xool la nga naan jigéen sax lañ faral ndax liñ ko jox moo gën a for nit góor luñ ko jox ay bagages lañ ko jox ay matériel lay toppatoo góor jigéen lu muy toppatoo nag nit lay toppatoo moo tax ci wàllu yar fi mu nii lépp l'islam ci loxol jigéen ji la koy moo ko góor gi moo ko war a yar ba mu kàllaf jigéen tamit moo ko war a yar ba mu sëy moo tax ñun suñ côté yi ni ñuy def dégg nga bu nit fasee soxnaam rek daa dem jëli doom ya loolu teguñu ko fenn ñu ni yar ak jigéen la même borom kër bu fasee soxna si moo am droit yar ba keroog muy kàllaf même soxna si bu mënutoon yar sax nga xam daa am beneen borom kër wala mu faatu sax ba tey baay bi suñu ko jël mbokki jigéen ji ci lay dem benn rakki jigéen ji wala maami xale bi laa bëgg wax mooy ko jël jigéen ji wala ñeneen foofu la jëm waaye du delluwaat ci mbokk góor gi mukk te fekk ci mbokk jigéen am nañu ko mën a yar kon loolu lépp day gën a wane ne kon lépp lu féetewoo ci wàllu yar ak toppatoo nit ki rek l'islam ci loxol jigéen gi la ko teg waaye lépp loo xam ne luy dëppoo wàllu adduna la tamit loolu l'islam ci loxol góor gi la ko teg loolu nag bokk seet ak maandu la goo xam ne ak maandu mënu ko weesu léegi nag bu ñu jeexalee foofu nag ci la ñuy tëjee mooy ñu xool nag ba ndax am àq yooyu nga xam ne moom la l'islam dégg nga jox jigéen ñi ndax am nañ ko wala déet waaw ci dëgg-dëgg suñu jamono ji ku xool la ngay gis ne àq yu bari l'islam joxoon jigéen ñi gaa yi jalgati nañ ko waaw jigéen ñi daal suñu sonn nañ lool kenn jàppale leen daanaka daal lu nekk lu ne lañ leen di sëf rek waaye lu neex lu ne ñu ne góor ñi loolu tamit kon kenn mënu ko askan l'islam suñu bopp ñun ñoo war a xoolaal suñu bopp loolu tamit boo seetee daa am ay sabab yu bari ko waral te bokk na ci bi ci jiitu te gën cee fees mooy li ma doon wax sànq mooy àq yooyu du doon ay wax yoo xam dañ ko wax noonu rek muy dem waaye ab système la laaj boo xam ne moom moo koy doxal bu njëkk ba l'islam di gouverner yëpp dana dox àq yëpp loo ci bëgg a jalgati yoon da lay jàpp tey sa loxo ne la defal lii mbaa mu dal sa kaw nga def léegi nag loolu amatul tey jii comme neex nga jalgati àq ji kenn jàpp sa loxo ne la déet am na ci àq yoo xam ne sax tey jii soo ko bëggoon a jëfandikoo tey su mel ni nisaa nga ñëwee wala système yi nekk ñu dal sa kaw ah loolu mooy tax yu bari dégg nga àq yu bari duñ leen ko mën a jox waaye ci dëgg-dëgg daal àq yi moom l'islam moom jox na leen ko bu yàgg kon ñun li ñu war kay mooy jàngaat l'islam boo xam àq yooyu nag dikk jox leen ko waaye du jóge nag ñu dikk nag dal ci kaw l'islam nag naan daa reedal jigéen wala daa fekkale ginnaaw jigéen déedéet te ni ma ko waxee woon sànq àq yooyu ñu leen jox def li ci aju daa bari bokk na ci li ci jiitu mooy ñàkk bi boo seetloo ñu suñu taxawaay dañoo ñàkk lool ba tax àq yu bari duñ ko jigéen ñi dañ ko mën a am ndax jigéen ñu bari ragal lañoo sàkk seen àq boo ko sàkkoo rek tem sa borom kër wàcce la te bu la wàccee nga long ndax doo am foo jëm waaw xëy na sax bu la wàccee say doom ak yooyu mën na leen dundal waaye yow sa bopp ku leen dundal sa waa kër amuñ ñoom it ay ñàkk leen ni yow amuñ néeg buñ la dugal amuñ buñ la dugal loolu tax daanaka jigéen ji coono bu ñu ko mën teg bu demee ci ay mbokkam dañaan ko demal muñ rek ndax ragal lañ ni buñ ko fasee rek mu jaaxle yëpp ay jafe-jafe la ak it ñàkk gi ñàkk yar nit ñi bàyyi leen ci ñu def leen neex rek ak sabab yu bari daal yoo xam ne moo ko waral léegi nag kon li ma bëgg wax foofu rek mooy bu ñuy waxati ci ak jigéen kon waru ñëw dikkati daal di attaquer l'islam waaye dañoo war a attaquer seen bopp dégg nga ñu ni ay jullit lañ ba pare l'islam jox àq yi ba pare ñu koy jalgati ci ñooñu lañu war a dal waaye daal kenn wërtu dal ci kaw l'islam loolu rek laa bëgg a leeral foofu bu defee fi nga xam ne fi laay jeexale it dégg nga ay benn dénkaan la yoo xam ne dama koy dénk góor ñi tamit ñu bàyyi ko xel dégg nga bokk na ci dénkaan yi may dénk góor ñi mooy jigéen ñi rawatina ñun waa Sénégal nañ góorgóorlu fex leen a jox seen àq ndax seetlu naa ne fi mu ne nii tubaab yi ñu ngi jóg ngir fas leen a laajal seen i àq te ñoom àq yi leen di laajal bis leen ko laajalee bañ am ko ñun ñëppay dugg waaw léegi dal tubaab yi ñoo ñu dal kenn dootu seen njaboot dara jigéen ñi mooy doon kilifa kër gi lu ko neex moo ci dogal su boobaa nag ñun ñàkk nañ suñu lépp kon nag nañ xool àq yi leen l'islam joxoon dégg nga ñu gaaw jox leen àq yooyu jëfandikoo ko nag ci lu wóor dégg nga jàmm mën a am waaye nit ñi jëflante ñoom bu continuer tubaab yi dañuy dikk laajal leen seen àq te bis bu ñu ko amee ñun ñu lool bokk na ci li ma leen dénk ba tey mooy jigéen ñi dañ leen di jàngal damaa seetlu ni bu dee fii wax naa ko ci waxtaan nee naa l'islam yoonal na ci jigéen ñi ñuy jàng waxu sax yoon la ko waaye da ko fartaal ci ñoom sax te fii nii daa mel dañ ko desal ginnaaw lool
daanaka boo waxee ñu jigéen daal yër ta jàngal dégg nga te fekk dañ ko war a jàngal te jàng ma la ci jiitu mooy ñu jàngal ko diine ba mu xam ko jàng mi du diine kese waaye nag njëkk a jàng diine ba xam ko pare lu mu ci teg mu door ko ca teg man gis naa ni sax même bu dee suñu réew yi nga xam ne xëy na jànkaay yu bari du jànkaay yu ñu jàng diine nga xam ne yeneen leneen lañ fay jàng men ak école tubaab bi sax gis naa ne léeg-léeg li ñu am ay jafe-jafe yëpp léeg-léeg mooy gën sax wàcc jigéen gi noonu ci kër gi bañ koo jàngal ndax yow boo ko yóbbul école mu jàng sax jàngaloo ko di nga wàcc ko ci kër gi rek jàpp ne mën ko yar fi mu nii da ngay nax sa bopp yoroo ko ndax yow boo génnee da ngay xëy doxi say soxla lan moo ko yar télévision bi ci bopp moo koy yar musique yam fay gis ak théâtre yi muy seetaan ci yooyu dong la yoroo bu màggee du xam dara day mel ni bàyyi na du xam li ko war du xam ay àqam du xam dara kenn du mën a jëflante ak moom loolu tamit ay jafe-jafe lay jëf ba ca toppaate mooy gis naa ni wàlluwaay tamit war nañ koo xoolaat ndax boo tey suñu réew yi boo seetee ñi ngi wote ay luwaay yu bare bari dégg nga di changer système bi famille bi tëddee yooyu tamit war nañ cee bàyyi xel waaw ndax te am na ci ñu fexe nag ba dëppale ko l'islam ak donte nga xam ne fi mu ne nii sax réew mi àttewul l'islam am na ci yoo xamante ni bii demi constitution bi ñu àttewoo moom ba ñu ko soppi te yooyu ba dañ ko soppi ba mu dëppook l'islam donte ñun changé wuñu régime bi ba mu nekk régime islamique tamit dégg nga kon li nga xam ne ak yi nga xam ne mënees na ko def ak l'islam te discours bi wala constitution ba ñu ko soppi ñu féete war nañ caa gën a góorgóorlu ba soppi loi yooyu mbaa lu ko mayu ni ma ko waxoon sànq fa muy mujjee du baax ci ni bokk na ci li may dénk góor ñi ba tey mooy gis naa ni ñu bari rawatina sax ñi nga xam ne dañuy def ay waxtaan wala ñu woote ci wala ñu wax ci turu diine war nañ ko bàyyiwaat xel mooy wax ni ñuy waxee jigéen ñi commencé wax yi ci bari dafa xaw am jafe-jafe ñu bari bu ñuy wax ci jigéen ñi dañuy tudd li nga xam ne ñoo war jigéen ñi rek waaye duñ tudd nag àq yi jigéen ñi am soor yëpp dañ koy jël askan ko jigéen ñi la laa bëgg wax ni adduna bi jigéen ñi ko yàq nangam bu ñuy def ay way sax gis nga balaa cee am waykat bu ne bala nga am la neex da ngay taal ay taal dal ci jigéen ñi wax dégg nga yu ñaawee ñuy def gis naa loolu tamit amul njëriñ ku bëgg leen l'islam doo def loolu jigéen ñi dañ leen a war a wax joo xam ne day tax ñu bëgg l'islam mais wax jooju façon waxin yooyu day tax ñuy gën a daw l'islam rek loolu daal kenn mënu tax ñuy gën a daw l'islam boo defee ñi nga xam ne ñoo xëy l'islam tamit dañuy gën a sukkandiku ci ñoom di def ci ñoom lañ bëgg a def tey buñ xam ne ñu xam ne ëllëg ñu def ci ñoom ëllëg ñooy jur suñu doom yi tey dañuy jeexital ci ñoom buñ bëgg a yàq daal la nga bëgg wax foofu lañu war a jaar kon nag ñun nañ gaaw profité kon jàngal leen l'islam xeetal leen ci bañ bëggal ko seen bopp moo gën ñu wàcc fii di leen wala ñu leen dal yi met di leen diisalal diine ji ba tax duñ ci bëgg a dugg loolu tamit gis naa ne ay jafe-jafe la kon daal xëy na yow bëggoon wax yu bari la ñu may tënk la yow waaye dama koy fa tënk ci yooyu rek te jégalu nag mboolem yàq-yàq boo xam ne am na ci maa ngi koy jégalu ci mbokk yi te xam ne comme ni ma ko waxoon sàng rek sama xam-xam daal soriwut dama am yéene di def rek kon yàq bu ci nekk rek nañ ma ko jégal te baal ma ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh shaytaan rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin kon Serigne Cheikhouna muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bu am solo bii nga xam ne andil nga ko mbokk yi tey yaakaar naa ne képp koo xam ne teewal nga waxtaan wi jële nga ci ay tomb ak i bind yu am solo yoo xam ne daan la mën a jariñ kon mën nañoo wax ne li ñu séntoon ci yow ba tànn la ba jox la thème bi yaakaar naa ne wax ji tegu na ci xam-xam tegu na ci di gëstu boo xam ne bu wóor a wóor la kon loolu ñu ngi lay sant bu baax li la ñaanal yàlla di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yokk sa xam-xam li nga bëgg a liggéeyal l'islam liggéeyal ko yoonu murid liggéeyal ko sa maam Cheikh Ibrahima Fati suñu borom defal la ko lu kawe sa njort kon muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bi ni nga ko indee ak li nga xam ne la am solo kon mu mel ne wax ji am gum am solo am tax na am na ab teewlu ak seetlu goo xam ne doon nañ ko def ci waxtaan wi kon dafa mel ne lenn lu ñuy dolli ci wax ji amu ci waaye nag yaakaar naa ne am nañ taxaw seetlu lañ wax ne moom lañ ciy def bi sëriñ bi wax ñu ngi jël di bind tomb yi nga xam ne moo ëpp solo ci doon waxtaan yi mu mel ne kon sëñ bi lim nu doon jàngal da am lenn ci loo ay tomb yoo xam ne yi dañ koy mën a tari waaye amul lenn loo xam ne dañ ko ci dolli kon sëñ bi dafa mel ne ci njëlbeen gi buñ déggee waxtaanam leeral nañu taxawaay bi nga xam jigéen fi mu taxaw woon njëkk lislaam di ñëw mu mel ne buñ déggee waxtaanam xamal nañu ne jigéen bu njëkk société yi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam tekkiwuñu woon dara
dañ leen a jàppoon rek buñ demee ci fii njëkkee ci benn société boo xam ne bi yahuud yi la woon ñoom gis nañ ne jigéen mbindaan rek la nekkoon ci kër nekkutoon koo xam ne kii ku am benn xiima la maanaam dañ ko daal liggéeyloo di ko teg lu metti di ko def lu tiis maanaam saa boo xamante ne ci waajuram gaañu na faatu na jigéen jooju ki nga xam ne moo taxawaayu waajuram wala ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ko doon ñoom dañ koy jaay wala ñu seet nu mu leen neex ñu def ko loolu gis nañ ko ci société yi nga xam ne jiitu woon na islam ñu joxe ci bii muy yahuud yi gis nañ ne jigéen saa bu nga xam ne seen waajur faatu na dañ ko daa jaay wala ñu def ko nu leen neex buñ jëmee ci ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi ñoom tam jàppewuñ woon jigéen daanaka ñu yahuud yi benn lañu woon ñoom liñ jàppe woon jigéen mooy jigéen mbindaan lañ ko jàppe woon ci kër jàppewuñ ko woon sax koo xam ne doomu aadama la seen gis-gis ñoom nasaraan yi jigéen moom dañ ko jàppe woon koo xam ne kii maanaam saytaane la koo xam ne kii daal day yàq mu société bu bépp boo xam ne dugg na ci rek day yàq loolu dafa mel ne dégg nañ ko ci biir njëlbeenu waxtaanu sëñ bi naka noonu bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy jaahiliyoon yi arabul jaahiliyoon yi muy arab yi nga xam ne ay jaahiliyoon lañ gis nañ ne jigéen dañ koo jàppe woon am koom maanaam dañ ko daa jaay ñu daa jaayee gàtt yi ci marché yi noonu leen daa jaay jigéen da nga ñëw ci marché bi waxaale xool ba gis waxaale jënd loolu gis nañ ci société bi nga xam ne mooy société arabe yi jëkk yi ak arab jaahiliyoon yi noonu lañ jàppe woon jigéen naka noonu it loolu dañ ko daa donnante ñoom saa boo xamee ne comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi ki maanaam waajuru jigéen ji faatu na dañ ko daa donn nga xam ne boo ñëwee ki nga xam ne moo taxawaayu ñi war a donn maanaam ñi nga xam ne ñoo taxawaayu jigéen jooju bàyyi jigéen jooju ñoom ñoo koy donn di ko def nu leen neex moo xam dañ koy jaay wala dañ koy liggéeylu wala lu mu leen neex lay def loolu gisoon nañ ko ci sociétés yi nga xam ne sociétés yi njëkkoon islam lañ comme ni ma ko waxee léegi muy ci yahuud yi ak ci nasaraan yi ak arabul jaahiliya yi nga xam ne ñoo njëkkoon islam naka noonu itam ku ne xam ne ci jaahil arabul islam yi dañ daa rey jigéen buñ ko mosaan am dañ koy rey dañ koy gas suul loolu dañ ko daa def ngir ragal gàcce wala mën nañoo wax ne rek doyadal jigéen ndax alquran mi ngi nettali ne wa idha bushira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswaddan képp koo xam ne yàlla sunu borom da ko bigal mu am jigéen da ngay gis sax mu feeñ ci xar kanam bi mu mel ne dafa xaw a koo xam ne gi amul lu ko neex saa bu jabaram amee doom mu laaj ñu ne jigéen la day feeñ ci xar kanam ngir doyadal ak bañ koo xam ne ñoom bañu nañ ko jigéen ñoom arabul jaahiliyoon yi naka noonu gis nañ ci seen société yooyu muy arabul jaahiliyoon yi jigéen ñoom bu mosaan maanaam buñ ko mosaan rey du am li ñuy wax xisaas du am fayantoo wala diye yoo xam ne dañu ko daa joxe ndax bu mosaan rey nit am na diye yoo xam ne moom ngay joxe ci ki nga xam ne moom nga rey loolu nag gis nañ ni bu ñu mosaan rey jigéen àq jooju muy àq diye jooju ñu war a jox ay mbokkam loolu buñ ko mosaan rey jigéen daal mën na ne comme ku reyam xar wala ku rey ay mala rek saa boo ko reyee daal amul lenn loo xam ne war na la loolu gisoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy arabul jaahiliya ñi jiitu woon l'islam kon daal gis ngeen jigéen ni nga xam ne noonu la nekkoon koo xam ne kii kuñ soofeel la ci njëkk l'islam ci sociétés yi ma ko wax léegi muy yahuudi yi ak nasaraan yi ak arabul jaahiliya yi waaye gis ngeen l'islam moom bi nga xam ne ñëw na àq ji nga xam ne jox na ko jigéen sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam buñ delloo ci biir tomb yi waxtaane dégg nañ ci biir waxam mu wax ne buñ demee ci wàllu tànn soxna ni nga xam ne noonu la góor gi amee droit ci tànn borom kër jigéen ji noonu la amee droit ci tànn moom it borom kër l'islam forcé wu ko moo xam ki mosoon a sëy la wala ki nga xam ne mosoon a sëy l'islam du forcé ci ni ko da ngay sëy ci diw wala da ngay sëy ci langam l'islam day bàyyi mu def ixtiyaar maanaam tànn koo xam ne kii am na ku mu war a sëy la loolu gis nañ l'islam moom bi mu ñëwee daf leen a may seen àq jooju àq ju wér-wér joo xam ne moom la leen jox buñ gisee itam ci lu mel ne kii sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam lu mel ne wàllu fase li mu ko waxee léegi mu wax ne ñu bari dañuy tuumaal l'islam naan lu tax l'islam góor rek moo am droit fase te jigéen amul droit li ngay wax fase waaye bu ñëwee ci buntu fiqh gis nañ ne li ñuy wax alxulmu am na jigéen saa bu demee ba nga xam ne am na ay jafe-jafe ci biir borom këram am na àq ci joxe dara ci alal borom këram bàyyi ko loolu gis nañ ko l'islam kon loolu foofu l'islam jox na ko fi àq ndax bu demee ba am jafe-jafe ci fi nga xam ne fi lay sëy dana am lu muy joxe pour borom këram mën koy yewi mu dellu ci këram kon loolu mën nañu wax ne l'islam it foofu nga xam ne moom la yéefar yi tuumal l'islam it foofu l'islam mën nañu wax ne dañ ne ci bu baax a baax
naka noonu bokk na ci àq yooyu di ko suñ bi waxee ci biir waxtaanam buñ déggee waxam li nga xam ne moom mooy can góor gi buñ ko mayee soxna moo koy jox can moo koy dundal moo koy dëkkoo moo koy wodd moo koy def lépp donte jigéen ji am na alal la tam donte am na alalam jooje nga xam ne moom la am alal jooje moom da koy téye du ci lu ko ci neexut du ko ci dimbalee borom këram loola moom la ko l'islam jox waaye boo xoolee góor gi moom bu takkee soxna si moo koy jox ak can bu ko joxee can itam moo koy dundal moo koy dëkkoo moo koy yor moo koy def li nga xam ne moom la war a dund yépp loolu itam bu ñu xoolee foofu ñi nga xam ne dañuy tumaal l'islam wax dëgg yàlla foofu gis nañ ne l'islam jox na ak jigéen bu baax a baax naka noonu bu ñëwee ci li nga xam ne mooy ni ko suñu waxee léegi ci biir waxtaanam ci wàllu ko kii bu ñu xoolee ci l'islam moom ak ji nga xam ne moom la jox góor moom rek mën nañoo wax ne moom la jox jigéen am na foo xam ne sax ni ko suñu waxee léegi ci biir waxtaan bu ñu ko déggee day mel ne jigéen lañ gën a jox tuuti xaw a jox cër ndax am na benn hadith boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne hadith boobu Tirmidhi moo ko nettali mu wax ne man kaana lahu salaasu banaatin aw salaasu axawaatin aw bintaani aw uxtaani fa ahsana suhbatuhunna wattaqallaha fiihinna falahul jannat képp koo xam ne kii foofu mën nañoo wax ne musaawaat bi ñuy wax am na foofu ci l'islam ndax l'islam da ko xam ne képp koo xam ne am nga ñetti doomi jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen wala ñaari doomi jigéen wala ñaari mbokk yu jigéen nga rafetal seenu àndaale kooku yàlla sunu borom dana ko jagleel àjjana kon gis nañ ne foofu l'islam foofu yamale dëgg la fi def loolu feeñ na foofu ci waxi sëñ bi bu ñu xoolee itam am na hadith boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali am na benn góor bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko kan moo gën a am ci man ak ma jox ko cër ma gën a rafetal ci sama ñaari waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko ne ko sa yaay mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege mu ne ko sa yaay mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege mu ne ko sa yaay ba muy ñetti yoon kon gis nañ ne foofu l'islam gis nga foofu ni nga xam ne noonu la fi gis nga l'islam noonu nga xam ne noonu la fi cërale jigéen bu wér-wér ba ci ñeenteel ba la doon wax ne ko sa waajur bu góor muy sa baay kon gis nañ foofu l'islam ak yamalal le foofu bu am solo boo xam ne gi wan ne sa foofu jigéen la gën a jox foofu cër bu baax a baax kon daal mën nañoo wax ne wax ji daal sëñ bi li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane wax ju am solo la loolu bu ñu dikkee ci l'islam itam noonu mu yemale góor ak jigéen dégg nañ ko ci biir waxtaanu sëñ bi bu ñu xoolee l'islam dafa wax ne jëf joo xam ne jëf ju baax la joo xam ne nit da koo jëf góor da koo jëf wala jigéen lañ cay fay góor moom lañ cay fay jigéen ndax alquran karim wax na ne man hamila salihan min dhakarin aw unsa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba képp koo xam da ngaa jëf lu baax moo xam góor nga wala jigéen la yàlla dana la fay gu gën a rafet moo xam góor la wala jigéen foofu la l'islam la wax bu ñu xoolee ci l'islam itam fu yàlla waxee ne al muslimina muslimaat lay wax fu mu waxee ne mu'minina mu'minaat lay wax fu mu ne xaanitiin xaanitaat yooyu noonu la ko alquran andi bu ñu ko xoolee fu mu waxee ne jëf ju baax joo xam ne ji da caa war a fay góor noonu la ciy fay jigéen kon foofu l'islam mën nañu wax ne kon yi ñu koy tumaal foofu yëpp dañ ne ci bu baax a baax sëñ bi ci biir waxtaanam dégg nañu wax ne andi na li tax illa bi tax mu wax loolu mooy lu tax ñu jox góor ñaar jox jigéen benn sëñ bi wax na ko loolu ci biir waxtaanam dégg nañu wax ne góor moom la toggal mu war a jox jigéen ji dund moo ko war a woddu moo ko war a def lépp te jigéen jooje bu borom kër gu ma faatoo bu sëyee ci jeneen jëkkëram jooje moo ko yor cëram boobee ñu ko jox amul dara loo xam ne l'islam dal na ko ci ba demee borom këram boobee moo ko war a yaat kon foofu sëñ bi leeral na ko ci biir waxtaanam bu baax a baax li nga xam ne noonu la l'islam yamale foofu bu ñu demee ci mbirum soxna yi gis nga sëñ bi ñëw na ci taxaddul zawjaat yi wax na ne alquran moo wax ne fankihu ma taaba lakum minan nisaa masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu na ngeen takk li da ko benn wala ñaar wala ñett wala ñeent waaye nag na ngeen leen yamale ñoom na ngeen leen yamale kon sëñ bi leeral na biir foofu ne l'islam li nga xam ne moom sartu ci nga mën a yor ñeenti soxna mooy da nga leen di mën a yamale bis boo leen yamale ci wàllu dund ci wàllu faj ci wàllu li nga xam ne moo war lépp bu boobaa l'islam may na la nga takk foofu ñaari soxna foofu it sëñ bi dégg nañ ko ci biir waxtaan sëñ mu leer ko baax a baax naka noonu ñëw na it ci li nga xam ne mooy seerab jigéen sahadatul mar'a loolu sëñ bi layal na ko ndax ku ne xam ne ne tabihatul unusa muy jigéen natiiram ni mu mel ci ragal sëñ bi leer na ko ci biir waxtaan ndax bu gisoon fenn fu ñu rey nit la muy def mooy yuuxu daal di tiit kon kooko bu ñu ko dee seeraloo amul benn tabiha bu xaw a boo xam ne bi mën na koo am ci seer jëriñ boo xam ne bi bu mel noonu la moo tax l'islam tànn ñaari jigéen ak benn góor
kon foofu l'islam gis-gis boobu la ci am moo tax mu wax loolu sëñ bi andil na ko ci ay xilla yu wér ne l'islam loolu tax mu def ko naka noonu bu ñëwee ci wàllu xiwaamatu rijal sëñ bi leeral na ko wax na ne góor ni mu composé woo ci wàllu liggéey ci am doole am kattan loolu jigéen amu ko moo tax liggéey yu bari ci wàllu doole l'islam jigéen la ko féetale kon l'islam defu ko ngir wane ne jigéen dafa tuutal jigéen wala dafa ñàkk yamal wala loolu waaye l'islam da ko def ni yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi bind góor ak jigéen moo xam góor kattan gi nga xam ne am na ko ci wàllu liggéey xam jigéen li nga xam ne moom la mën ndax jigéen bu xoolee mooy nàmpal mooy def lépp mooy kii kon loolu mën nañoo wax ne foofu it l'islam sëñ bi leer na ko baax a baax kon daal wax ji am solo goo xam ne gi tomb yi bari na waaye nag comme waxtu yi dafa gàtt te dañoo war a woo lañ na fiqh yi ñu indi fi ay kii li sëñ bi waxtaanee bari na am solo goo xam ne gi liñ ci tënkoon ci ay tomb ci war a def taxaw seetlu bari na waaye nag comme waxtu yi dañoo dab te wàllañ ne fiqh war nañu ñu tontu fi ay laaj kon ñi ngi santaat sëñ bi bu baax a baax ci waxtaan am solo yi nga xam ne moom la def di sant ñëpp ci gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi woo lañ na al fiqh yi ñu ñëw ñoom àggali seen i laaj bu ko defee ñu continuer programme bi sëñ bi dem ci laaj yi nga xam ne moo aju ci kii bi kon ñu ngi woo wàllañ ne fiqh yi ñu ñëw bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi wa khayri khadimihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ki mu ne day laaj ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana tere tafsir alquran wala a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin sallallahu ala sayyidina muhammad wa xadiimihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliima Sëriñ Tuuba wér na ne daana tere ku fi alquran wax na ne tere gi mu ko daan tere it niñ ko jàpp ne laawaan moom moo taxoon koy tere demewul noonu da ko daan tere bu wér ndax Sëriñ Mbàkke Buso géeju woon na ci xeeti xam-xam yépp ragaloon na yàlla lool bokkutoon ci ñi daan laawaan te wér na ne Sëriñ Tuuba da koo tere woon muy tafsir alquran ci mu ne ndax dana dagan ci kiy jàng xasida mu ciy dolli lu ci bokkut mel na mu ciy dugal tur yàlla wala ab talsam wala mu ciy jàng aw bayit li mu aw tur maanaam kiy jàng xasida warut a dugal ca biir xasida yi dara loo xam ne li ci sëñ bi def doon la kon war nay maytu fu mu toll di ca boole talsam wala tur woo xam ne sëñ bi def ko ca saxalul fenn ne sëñ bi daana ko ca def ki nga xam ne nag day bind xasida mel ni kuy laxaar boole ko xaatim wala yu mel noonu loolu moom dagan na su fekkee xaatim yooyu muy def lu arab amu ja baamu aw bayit limu aw tur nag moom su fekkee da cee amul jublukaay bu wér moo tax mu koy def wala nga xam ne dañ koo doxale ci sëriñ bi wala kenn ci ñim àndaloon dagan na su fekkee amu ci benn jublukaay moom itam gënul waaye teewu koo dagan kii mu ne ñaar ñi kan moo ci ëpp ab yoon kiy jàng alquran ak ki koy bind su fekkoon ku bind alquran ku ne kaamil ba danañ ko mool bu tasaaroo ñu di ko jànge kon moom bind ga mooy ëpp tiyaaba ndax njariñ la day jalgati moo tax waaye nag li ëpp ci léegi ñaaree ku bindu kaamil ba nag benn da koy teg wala suñ ko moolee it du am tawfeexu ñu baree bari di ci jànge te kaamil ba day diire ci ay bis loo xam ne bu ko doon jàng ci làmmiñam mën na caa jàng ay kaamil yu baree bari loolu nag mooy tax jàng mu mooy gën kon lii teqale bi rek mooy su fekkee kaamil boo xam ne mën naa tasaaroo ñu baree bari di ci jànge kon bind gi mooy ëpp tiyaaba ndax njariñ li ay jalgati dem ci ñeneen moo tax su fekkee nii ñuy def léegi nga xam ne da ngay bind kaamil bi noppi ñu teg ko wala nga xam ne buñ ko moolee it du tax daanaka ñu bari kon jàng ga mooy ëpp njariñ ki mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu gunge néew boo xam ne am nasraan la wala ab yahud la ak ba xam dagan na mu lekk ca lekk yañ cay def ak ba xam dagan na mu jaale ko déedéet ab jullit daganul ci moom mu gunge néew boo xam ne nekkul ab jullit ak doonte sax néew bi baayam la daganul ci moom mu yóbbu ko ca armée maanaam
da koy jébbal ñam bokkal diine yaxoot ba lay yóbbu ca ñam bokkal diine bàyyi koog ñoom bu fekkee mbokkam la su fekkee du mbokkam nag moom araam na ci moom mu taxawul ko dara ba léegi it dëgganul ci moom mu ñaanal ko ba tey ñam woo nga xam ne moom lañ fay joxe moom bu fekkee amul dara lu ca araam dagan na mu lekk ca jaale ga it su fekkee ñooñu nga xam ne dañuy jullit dañuy ay mbokki dëkkandoo kon dagan na mu jaale leen ngir sàmm àqi dëkkandoo ja rek waaye daal ñaar yi du dagan moom mooy gunge néew ba ak dem di ko ñaanal ak doonte baayam la sax du dagan ci moom ñaar yooyu jaale gi ak lekk ca ñam wa su fekkee amul dara lu koy araamal dagan na insha allah. ki mu ne ñam yi faral di togg ci dëj aada la wala xibaada la maanaam aada moo ko waral wala ak jaamu yàlla la. Sëñ Abdourahman nee na ñam yi nga xam ne moom la ñuy toggal nit ko faatu te ay waa këram di ko togg aada la biddaa la boo xam ne mi ngi ñaan lool suñ borom génne ñu ci ndax nee na aada la biddaa la jotewut ak dara sunna lii sunna daal mooy ñi nga xam ne dañoo am seen mbokk mu faatu seeni dëkkandoo ñoo leen di taxawal ci toggal leen aw ñam waaye du ñoom ci seen jëm bopp ñooy teeru ay gan ak di leen toggal aw ñam kon nee na aada la biddaa la boo xam ne jotewut ak dara diine. ki mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa dog waaye nag li ko dogal mooy doon jote ak soxnaam dafa dog te dogee ci jote. maanaam kooku de koor ga moom dana baax lam def it mënoon naa bañ a araam su fekkee digganteem ak koor gi rek la waaye leneen la ci am mooy dañu xool ndax diggante bi dog di jotee ak nga xam ne àgg nañ ci muxtaarum timis ndax jote googu mën na faa am ba noppi mu laab te muxtaarum timis du jeex su fekkee loolu xaju fa jote gi day araam li koy tax a araam nag mooy digganteem ak julli gi rek waaye koor gi moom du ko tee baax insha Allah. ki mu ne ndax guddig Ramadan des na ci def li waral kafaara. waaw am na benn boo xam ne ku ko def ci guddig Ramadan dana war a kafaara te mooy su fekkoon ci guddig Ramadan daa waxoon yéene duma koor dindi yéene jëm yéene woon te yeesalaatu ko ba fajar jot saa yoo xam ne guddig Ramadan dindi na ca yéene jëm amoon te yeesalaatu ko ba fajar jot dana war a kafaara bis booba. ki mu ne ki ne ab sëriñ la dajale taalibe yu bari du leen waar du leen jàngal islam mu ne ndax loolu dagan na wala. maanaam sëriñ Tuubaa da koo séddale ci ñett sëriñub tarbiya sëriñub tarxiya sëriñub jàngalekat benn bu ci ne wutal na ko ay mandarga yooyu nag dàqonte nag lii mu wax saa yoo xam ne daal kon gis na koo xam ne nee na ab sëriñ la na ko xool ndax sëriñub taalim la wala sëriñub tarbiya wala sëriñub tarxiya xoole ko ci mandarga yi nga xam ne moom la ko sëriñ Tuubaa wutal su fekkee am na ci benn boo xam ne melowoowu ko kon moom tontu na boppam jàppewuñ ko ab sëriñ wallahu a'lam. ki mu ne lan mooy tàqale diggante cangaayul farata ak cangaayul aljuma ak cangaayul néew. maanaam bu dee sangu farata lam ca yéene mooy yéene def farata bu dee sangu ajjuma sunna la ca yéene sang am néew nag moom kenn du ca yéene dara waaye niñ koy defee defiin wi ñett yépp benn la. ki mu ne nit bu fekkee nit bu la dee jaay dara fekk da koo sàcc ndax da nga ko sañ jënd wala bu la ko dee may ndax da nga ko sañ jël. su fekkee wóor nañ la lii muy jaay lu mu sàcc la kon dëgganul ci yow nga jënd ko soo ko jëndee te xam ne lu mu sàcc la yow mi ko jënd yow itam àtteb sàcc nga amee ba léegi it lu ko ku lay may dara te mu wóor la ne lii mu lay may da koo sàcc araam na kon it dëgganul ci yow nga jël ko ki nga xam ne it dañuy sàcc dara di ko jox mu koy jaayaat wala mu koy jënd jëgg yomb di ko jaayaat moom itam àtteb sàcc la amee wallahu ki mu ne dan mooy àtteb ko xam ne da doon jàpp bàyyi yéene maanaam doon jàpp bàyyi yéene. waaw njàpp mu amul yéene moom du baax saa yu tollee ca kanam nga war naa yéene bu tollee ca kanam nga nag su fekkee teewlu na ci xelam yéene ja donte ràññeetewu ko ci làmmiñam du ko tee baax
waaye saa yu bàyyi yéene ja ba àggal jàpp ma baaxul insha Allah. ki mu ne nan la ni yéene ci julli àjjuma ak imam bi jiite nan lay yéene imam bu jiite mbooloo nan lay yéene. bu dee julli àjjuma day yéene jox faratay àjjuma ja su dee kuy jiite mbooloo nag ñeenti julli rek mooy yi nga xam ne dana yéene jiite mbooloo te mooy li ñu tudde jullik ragal cib xare lay amee ak li ñu tudde jullik boole ak ku ñu wuutal ak jullik àjjuma ñeent yooyu imaam bu koy jiite war naa yéene jiite mbooloo ma muy jiite lu bokkut ak ñeent yooyu nag su yéene julli rek mu doy jarul muy yéene waale mbooloo ma. ki mu ne gan xasida la sëñ bi gën a bëgg koo jàng. waaw loolu de moom mosuñoo gis fenn pour bind ne sëñ bi xasida sàngam la gën a bëgg ku ko jàng xasida yépp nag am na tiyaaba njariña nekk na de insha Allah xañ na nag ñi nga xam ne dañoo saxoo gëstu xasida sax ci ku mel ne sëriñ Alxaaji Mbàkke ku leen ci laaj dara danañ ko xam waaye gisagun daal fenn pour ne sëriñ Tuuba xasida sàngam la gën a bëgg ku koy jàng. ki mu ne koo xam ne dafa defoon ci Ramadan luy waral kafaara ba mu nekkoon ci woor di kafaara biir woor googu biir fay googu mu doon def mu defaat ca luy waral kafaara mu laaj ba xam ne kafaara war. déedéet ku doon fay Ramadan ba mu koy kafaara dogaat ca tay ko kafaara du ca war day fay bis booba rek waaye du ca war a kafaara war. ki mu ne damay laaj tani lu ci islam wax. bokk na ci njabar yi nga xam ne lislaam da koo araamal lool ki koy defit alal jum ca jële lekk ko bokk na ci alal yi nga xam ne xaraam na wallahu a'lam. ki mu ne damay laaj lan mooy atteb màggat moo xam ne mënta woor. waaw kooku de li ñu xool mooy ndax am na jenn jamono jum mën a woori su fekkee xañ na weeru koor yi dafa tàng te dana am jamono ju sedd ba mën caa woor na bàyyi ban àgg ca jamono jooja mu doog a woor su fekkee dafa màggat ba nga xam ne moom amul benn jamono bu mu mën a woore koor ga wàcc na ko sopp na nag bis bu nu woor bu ne mu leele benn mudd benn liibar ma. ki mu ne koo xam ne dafa woor lu mel ne weñ wala yoo solu ko mu laaj lan mooy atem lan yàq kooram wala. déedéet koo xam ne dafa woor weñ sarax ko wala aw yoo sarax ko jàll kooram dana baax insha allahu taala. ñu fàttali ba léegi ne rek laaj yi mbooloo ñoo koy gës bu ñu paree gaaral ko ku mel ne sëñ Abdourahman ba mu topp ko ba mu wér ñu doog a ñëw fii jàllale ko. ñu ngi leen sant bu baax ci laaj yi kon léegi dañuy jox Oustaz Ahmadou Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci thème bi sëñ bi doon waxtaane Oustaz Ahmadou Mbow leen dafa dem askura. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare ci weeru koor wu tedd wi di ñaan yàlla mu nangu suñu jaamu yàlla yi te jéggal nu sunu bakkaar yi di ñaanal it suñu kilifa yi diine yi yàlla yàggal leen fi nu yàgg a topp ci seen ginnaaw Serigne Cheikhouna Mbacké ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñi ngi lay sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci tomb bi nga xamante ni moom nga ñu doon jàngatal tey dégg nañ ci loo xamante ni am nañ ci ak dolliku bu baax a baax ci jigéen ak àq yi nga xamante ni moom la am muy liñ ko war a jox te nga leeral ko bu baax ñuy fàttali mbokk itam ni bu subaa Serigne Cheikh Sarr mooy waxtaan ak ñun ci ab sëriñ ak ku koy nuru ab sëriñ ak ku koy nuru loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa insha allahu taala ab sëriñ ak kiy nuru ab sëriñ Serigne Cheikh Sarr loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa kon ñu bàyyi ko xel bu baax sëriñ bi waxtaan wi am na solo tax na it wax dëgg yàlla laaj yi ñëw na lool jëm ci
li nga xamante ni moom nga doon waxtaane mbokk mi nee na moom dafa seetlu ci seetlu boppam ñi nga xamante ni dañoo jàng ba xam seen diine nee na daal leen seetlu mooy ñoo gën a ñàkk a jox jigéen ak xam léegi mu doon laaj nag ñooñu loo leen di labiré segam jàng nañ ba xam seen diine ba noppi itam te xaj na ak jigéen joxewuñ ko nam ware loo leen doon labiré ñoom boroom xam-xam yooyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. loolu li ma ci tontu rek mooy maanaam ñooñu kon dañ leen a jàpp ay boroom xam-xam te duñu boroom bi xam-xam ndax boroom xam-xam mooy ko ragal yàlla nekk alxuraan wax innama yaxsha allaha min ibadihi ulama boroom xam-xam mooy ko ragal yàlla. kon kooku xëy na seen dañoo jàng seen njàng soriwuñu rek te nit ki lu mu jàng même bu am njàngam soriwoon te ragalul yàlla dégg nga duñ ko tuddee boroom xam-xam ak lu mën a jàng. léegi nag ku ragal yàlla nag moom faaw nga jox dégg nga jigéen àqam ndax la tax nga koy jox mooy yàlla ci boppam yàlla mi la ko sant mooy tax nga koy jox. te it man daa mel ni seetlu naa ni xëy na loolu xëy na moo ko seetlu waaye man li ma seetlu bokk ak loolu man li ma seetlu mooy gis naa ni boroom xam-xam yi ñoo jàkk jox jigéen cëram. kon mbokk moomu dégg ko noonu bu baax maanaam sori àllu ba taxut a nekk boroom xam-xam defe naa sëriñ bi loolu la waxoon innal lashi aw lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun kon ragal yàlla bokk na ci liy tax nit ki ñu di ko wooye boroom xam-xam. kii defee laaj mu ni ban xeetu muuraay la lislaam digal jigéen ndax dafa war a muur yaramam lépp ba mu daj wala lan la ko lislaam may mu feeñal ko ci yaramam. waaw léegi laaj boobu lañ ci tontu rek mooy bu fekkee ci fiqhu Maalik loolu daanaka laaju fiqh la gën a jëm bu dee fiqhu Maalik dañu ko jàng moom jigéen daa war a muur aw yaramam yépp lu bokkut ak kanamam xar kanamam da nga ak ñaari tengam ak ñaari tànkam loolu rek lañ ci may mu feeñal ko ci buy dajeek ay góor ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom foofu tamit war nañ fay bàyyi xel leen mooy fi mu ne nii jigéen li ñuy wax